am yéene ñëw ak yéen ci ñaar fukkeelu jotaay ak benn ci jotaay yi nga xam ne daayira bi baaxoo na koo amal ci biir weer wi te jublu ci ngir dundal weer wi dundalee ko ci dundal ruux yi te loolu day mel ne dañ koy royee ci suñu sang bu baax bi tëdd fii suñu pegg moom itam mu daan ko royee ci sangam bu baax ba alayhi salaatu wasalaam mu mel ne wér na ne jibril alayhi salaam daana dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor wu nekk di nafarante ak moom alquran loolu rek loolu moom mooy lii rek mu mel ne bi weer wi tàmbalee ba léegi waxtaan yu bari jaar na fi te yépp di boo ko doon tënk day dellu rek ci ñaari mbir muy loo xam ne day tax ba nit ki mane ak boroomam waaye mane ak ay moroomam mooy waxtaan yoo xam ne dafay defar day tax ba nit ki digganteem ak boroomam jag waaye digganteem ak àdduna ak ñi mu seqal àdduna jag boo doon tënk waxtaan yi fi jaar yépp ci ñaar yooyu rek lay dellu mu mel ne ñaar yooyu ma wax nag ngir nit ki am ko mooy jagal sa diggante ak sa borom waaye jagal sa diggante ak say moroom laaj na tuuti itte walla sax itte ju kawe sax nag laaj na itte ju kawe mu mel ne ki nga xam ne dégg na am na itte ci ñaar yooyu saa bu déggee ñu ne itte ju kawe mooy tax nit ki yegg ca dana mel ne laaj bi koy njëkk a dikkal mooy dana jubloo xam itte ju kawe jooji tax nit ki mën a mane ak boroomam te mane ak i moroomam itte jooju mooy lan te alhamdulilah tontu laaj boobu sax mooy illay waxtaan wii suñu waxtaanu tey mi ngi war a jëm ci lan mooy dëgg itte ju kawe ak lan mooy ay jeexitalam ñu war ci ànd ak nag suñu mbokk sëriñ Mamour Mbacke Hamdi di ko xam ne jotaay bi miin na ko ak mboolem jotaay yu mel nii ak ñi topp jotaay yu mel nii itam miin nañ ko lool ci yu mel nii mi koo xam ne li ëpp ci ak dundam xeeñtu mboorum sëriñ bi ak mbirum sëriñ bi ak di ko tasaare di ko yaatal li ëpp ci ak dundam ci loolu la ko jëme kon du ñu guddal ci di ko xamle dañuy dugg rek directement ci waxtaan wi te di ko ñaanal nag suñu borom defal ko ak ubbeeku ak jàppandal ba li mu yéene lépp mu mën koo jotal li mu ko bëggee ñun itam suñu borom defal ñu ndimbal ba lépp lu ciy njariñ suñu borom yombalal ñu ko ñu dégg ko te man ko jëfee kon sëriñ Mamour bismillah auzu billahi min ashaytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sante suñu borom te di ko jéggulu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko kañ ñoo ngi sant Cheikhul Khadim radiyallahu anhu te di ko ñaanal suñu borom dollil ko ay may dolli ko xewal di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi ñu nekk muy shahru ramadan al mubarak di leen ndokkeel it ci fukki fan ak mujj yi nga xam ne dugg nañu ci te muy fukki fan yoo xam ne fukki fan yi ngëneel la fukki fan yi yiw la fukki fan yi xewal la ni ko Serigne Ousmane waxee ñu dellu si fii ci waxtu wi nga xam ne jotaay bi saa yu weeru koor ñëwee jamono ju nekk waa daayiratu muxaddamatul xidma
gi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg ci barab bi ñu di fi wuutu mboolem mbokki jullit yépp ñu fi am ay taxawaayu rafet ci jotaay yi nga xam ne baaxoon nañu ko am saa bu ñu agsee ci waxtu yi kon bii di rek jotaay boo xam ne dafa sofu ci ko jiitu woon ñuy nuyu bu baax waa daayira bi di ko teg ci loxol ki nga xam ne moo ko jiite di suñu kilifa di sëriñ Afia Bousso di leen sant bu baax di leen ñaanal bala ñoo tàmbali waxtaan wi nag ñu ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñ borom yàggal ko fi dolli ko wér dolli ko kattan ba mboolem naal yi mu sumb te fas ko yéene liggéeyal sëriñ bi mu def ci lu kawe njottam ci barke Cheikhul Khadim ñu am mbégte lool ci daje fii ci waxtaan wi nga xam ne moom la sëriñ Ousmane ubbi sànq nii ma ko ubbee nga xam ne loolu rek doon na lay taaye goo xam ne dana mën a leeral lu bari ci tomb bi ñu war a waxtaane muy tomb boo xam ne kon tomb bu mat a waxtaane la muy yitte ju kawe muy alhimmatul aaliya mooy lan dëgg-dëgg ak nag yan jeexit la am muy tomb kon boo xam ne bu am solo la bu mat a waxtaane la moom nag bu ñu koy waxtaanee ci suñu gox yu mel nii du jar ñuy sari danañu mën a am ay misaal yoo xam ne yu jege la yoo xam ne it ku ñu fi tudd rek ku ñu xam lay doon jëf ju ñu fi tudd it ju bët mën a tege lay doon kon waxtaan wi ci noonu lañu koy waxtaanee rek waaye lépp rek dañ koy jooyal jëmale ko ci sëriñ bi ak ñi mu àndaloon ni mu gisee yitte ju kawe mooy lan ni ma ko jàngalee mooy lan moom it bi mu ci amee taxawaay yi mu ci am ban jeexit la am ci njaboot gi nga xam ne ñoom la àndaloon démb ak barki démb loolu kon mooy waxtaan wi niñ ko fas yéenee waxtaanee it mën naa nekk ci ñetti tomb rek bu njëkk bi ñu waxtaane lan mooy dëggi-dëggi yitte ju kawe jooju ak wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ak solo si nga xam ne am na ko mooy tomb bu njëkk bi ñaareel bi ñu wax rek sëriñ bi radiyallahu anhu arda yitte ji nga xam ne joxoon na ko yitte ju kawe ni mu ko daa toppatoo loolu dina feeñ ci lim ci jàngale ci ay mbindam ak i waxam dina feeñ it ci lim ci jëmmal ci ay jëfam ak i taxawaayam loolu doon ñaareelu tomb bi ñetteel bi nag ñu wax jeexit yan la am ci njaboot gi nga xam ne ñoom la àndaloon ak ñi ñëw seen ginnaaw muy ba tey jii ñu nekk rek xëy na ca mujj ga bu fekku doxtu jeex danañ mën a xool nag yitte ju kawe jooju fan lañ ci toll ci jamono ji ñu nekk ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk waxtaan wi lépp rek dañu koy jëlee ci li ci ëpp ci mbindum sëriñ bi ci boppam moom ci boppam li bindal boppam ci lañ koy jëlee ak lu mel ne téere yi nga xam ne mooy delluwaay yu cosaan yi nga xam ci yoon wi lu mel ne Minanul Baaxil Xadim lu mel ne Minanul Baaxil Xadim bu sëriñ Bachiru wala Irwaaw Nadim bu sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana wala An-Nubzatul Mubaaraka moom it sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko bind ak xëy na ay déggin yoo xam ne nag moom suñuy déggini bopp lay doon ci mbind yooyu bu ñu ko xoolee ñun loolu nag mën naa demee noonu mën naa bañ a demee noonu muy tomb boo xam ne it waxtaane ko yomb na waaye yombut ci fii nii yomb naa waxtaane loolu ndax misaal yi yu jege lay doon te yu bari lay doon waaye boobu it mooy tax mën naa mujj jafe ndax booy dajale doo xam looy jël ak looy bàyyi moo tax bi ma ko njëkkee dajale sax gisoon naa ne loolu moom mënu fee xaj ndax romboon na ay téeméeri xët di dem ma xam ne loolu xajut ci waxtu wi kon ma ne rek naa wàññi googu nag mën na maa wàññi loo xam ne sax xëy na wareesu ko woon a wàññi waaye mënuma ko woon a ñàkk wàññi ba ma mujj ko def rek ba nga xam ne fanweeri xët yi moom yées na ko li ci des xëy na buñ demee ba war a jox mbind mi waa daayira bi ñu jox leen ko noonu rek benn yoon ñoom danañ ko mën a segg xool liñ ci gën a yittewoo kon ci tomb bu njëkk bi te mooy yitte ju kawe jooju mooy lan ak ban solo la am bu ñuy wax bala ñoo dugg ci loolu rek ñëpp xam nañ ne yitte ju kawe tomb bu mat a waxtaane la ndax ñi ñu fi jiite woon joxoon nañ ko solo lool te it solo soosu rek moom lañ ko war a jox ci jamono ji ñu ne ndax bu ñu àggalee waxtaane danañu xam ne yitte ju kawe mooy li nga xam ne mooy sottal mbiri àdduna yi di sottal mbiri àllaaxira yi lu fi nit sottal ci lu mat a wax rek lu mat a tàgg lu mat a kañ lu mat a bàkk loolu ci yitte ju kawe rek la ko jaare yitte rek nag bu ñu ko waxee yitte ndax yitte ju kawe la ñuy wax kon ñaari baat la jëmmi yitte rek bu ñu ko waxee moom mooy dogg gu dëgër gu nit di am ci mbir mu muy sàkku loolu am na ci bu ci amee yitte moom la ñuy woowee himma ji waaye nag bu ñu nee himma aaliya nag moom leneen lañ ciy jublu mooy rek nit ki li nga xam ne moo koy alimenté li koy puus li koy jëñax ba nga xam ne mboolem yitteem yëpp yëngoom yëpp bëgg-bëggam yëpp da koy jëmale ci menn mbir mu muy sàkk moo xam ne mu kawe lay doon am na sax ñu ne rek mooy nit ki mu jël xolam ak mboolem doole biir ju mu am jëmale ko ci mbir mu muy sàkk ci suñu borom te yàlla rek tax kon loolu mooy wane rek ne yitte ji kawe daal ci gàttal mooy nit ki jël ab jubluwaayam teg ko ci lu soree sori loo xam ne ëllëg la jëm ëllëg teg ko ci it ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala rek ba noppi nag dox jëm ci nag di sabablu lépp lu mu laaj ci muñ lu mu laaj ci ak dogu lu mu laaj ci takku lu mu laaj ci sacrifier nangoo ñàkk ngir lam teg bëtam ëllëg
loola fekk nit ki àggagul foofu rek yitteem du nekkagun yitte ju kawe. li tax ñuy wax yitte ju kawe nag dafa am yitte ju suufe moo tax dafa am yitte ju suufe am yitte ju kawe. yitte mu ne su ko lu nit di yittewoo di ci sonn ak lu mu rëy rëy ci moom li fekk mbirum àdduna rek la duñ ko boole ci yitte ju kawe, ci yitte ju suufe rek lañ ko yemale. ngir mbir mi ngir ñu jàppee ko ne lii yitte ju kawe la faaw lay doon loo xam ne day aju ci ëllëg yitte ju kawe jooju moo tax ba doonul loo xam ne rek nit danaan bëri rek ñu ne am na yitte ju kawe, waaye day am ay tajalliyaat, day am ay mukawinaat, ay mbir yoo xam ne faaw mu daje lu mat juróom-benn mbir yoo xam ne faaw mu daje ci nit ki yitteem doog a kawe. bi ci njëkk mooy faaw junjoon naa ko léegi mooy jubluwaay bu sori lay doon boo xam ne ëllëg lay doon te it suñu borom subhaanahu wa taala rek moom la cay wut. kon loolu mooy bi ci njëkk, faaw mu am jubluwaay bu sori. ñaareel bi mooy faaw mu am li ñuy wax azima, mooy ak dogu gu mat sëkk nag ba dara du ko génne ci bëgg-bëggam bu sori boobu nga xam ne moom la am. waaye bu loolu amee it faaw mu am li ñuy wax lijtihaad, mooy ak farlu gu mat sëkk, mooy du doon loo xam ne da koy fas ci xolam rek waaye day dox jëm ci nag, day def ay acte, day def ay jëf yoo xam ne moo koy may loolu mu bëgg. waaye it léeg-léeg bëgg bu sori boobu dina ko yóbbee ci faaw li ñuy wax tadxiya du ci mën a ñàkk, mooy mu nangoo ñàkk dara loo xam ne ak maasam war nañ koo bëgg wala moom war na koo bëgg fii sax mu nangu koo ñàkk ngir bëgg-bëggam bu sori boobu mu am ëllëg. waaye sabra muy muñ loolu it mënu ca ñàkk, faaw mu muñ ci yu naqar yi, muñ ci yu neex yoo xam ne sax yu mu waroon a mën a am la. bi ci mujj nag mooy faaw mu am li ñuy wax xasm, te mooy ak takk gu mat sëkk wala pësteef bu mat sëkk. kon juróom-benn mbir yooyu faaw lay daje ci nit ki ñu doog a xam ne kii yitteem lu kawe la. yitte ak li ñuy wax mbébét ñaari mbir yu jege la yoo xam ne li leen teqale rek mooy nit ki jóg jëf. kii nga xam ne day mbébét mën naa bëgg lu sori loo xam ne ëllëg la waaye foofu rek la yem, du sabablu. ki nga xam ne nag yitteem dafa kawe moom du yem ci bëgg-bëgg bi waaye day jóg dox jëm ci loolu. bu ñu ñëwee ci solo si nga xam ne yitte am na ko, muy yitte ju kawe rek ak yitte rek am na solo ci dund gi ñu nekk ñun ñëpp am na ci solo, am na solo ci biir lislaam, ama solo lool nag bu ñu ñëwee ci ahlu tasawuf. ci biir dund gi am na ci solo lool ndax lépp lu nit di sàkku ngir di ko sàkku ëllëg ci dund gi la ko mën a sàkkoo. lépp lu nit di sàkku fii ci lu mu mën a doon it bëgg koo def yóbbal li sëriñ bi wax axazu min dunyaahu zaadi lil jinaan, loolu it fii yitte rek moo ko mën a may. kon yitte am na solo lool ci dund gi. xam ngeen ci yitte rek ci la nit di demee ba féete kaw moroomum doomu aadamam. inna ibrahima kaana ummatan, loolu yitte moo ko may. li ñuy wax it wa rubba rajulin wa xiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin xiimatan ka uffi, loolu ci yitte rek la ko nit mën a amee. maanaam nit bu ñu mënee dem ba ne am na mën naa am benn nit boo xam ne li muy représenté dana kawe lu mat junni nit, loolu ci yitte dong la mën a doon waaye mënut a doon ci leneen. moo tax ñuy gis ñenn ci borom xam-xam yi, kenn ci borom xam-xam yi Mutanabbi su ma jumul iza ghamata fi sharafin marumin fala taqna bi ma duna nujumi fa taamul mawti fi amrin haqirin ka taamil mawti fi amrin azimi. ne saa boo demee daal ba di jug di sàkko mbir mu mën a doon na nga xool la ca gën a kawe nga teg ci sa bët. boo doon xool ci asamaan si bul xool fii fépp ci garab yi yépp waaye jëlal sa bët nga teg ko ca kaw biddiw ya, ndax bu dee loo war a ñàkk sa bakkan it xamal ne dee ci lu neex ak dee ci lu naqari wenn wextaan wi genn gi la. loolu soo wut ak rek li wolof fi di wax naan boo demoon bay dee ci àll it na la gaynde rey, loolu waxil na rek mooy lépp looy sóobu nit bu demoon ba ne ci direction sax dafa liggéey sax bu mu bëgg ay secrétaire ak ay adjoint yi ci diggante bi na xool ba ca kaw. bu demoon bay politique na xool jiite réew mi, bu demoon ba bëgg benn daraja ci xam-xam na xool ba gën a kawe mu teg ci bëtam. loolu mooy yitte ji nga xam ne soxla nañu ko ci biir dund gi yépp. muy loo xam ne it lislaam soññ na ci bu baax a baax. suñu borom subhanahu wa taala soññ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. ñi nga xam ne ñoo gën a ràññi ko ci yonent yi sallallahu alayhi wasallam alayhim salaatu wasalaam ne ko na nga roy ci ñooñu na nga muñ niñu muñee. kon loolu moom mi nga xam ne moo gën ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom sax alxuraan soññoon na ko ci loolu. loolu nag moo tax mu mujj mel ni mel moom it doyloowut may gi ko suñu borom may nga xam ne yemewul fenn waaye fu mu toll daqa jaamu yàlla ñëpp te xam ne mbiram lépp jag na ba noppi ba waa këram sax bu ñu ko soññee mu ne leen afala akunu abdan shakura. bu fekkee suñu borom defal na ma lii lépp ngeen di wax kon loolu rek war naa tax ma di ko sant ci di ko jaamu. mu yitte ju kawe jooj nga xam ne tey bu ñuy xool ki gën a kawe yitte ci mboolem doomu aadama yépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu amul sikki sàkka. am na sax benn xadis bu muy wax naan
wallazi nafsi bi yadihi wadidtu an uqaatila fi sabilillahi fa uqtal summa uxya summa uqtal summa uxya summa uqtal ne maa ngi waat ne day bëggoon na waa dund di xeex ci yoonu yàlla di jihaad bañ jël sama bakkan ñu dekkil ma may xeexaat bañ jëlaat sama bakkan ñu dekkil ma may xeexaat bañ jëlaat sama bakkan loolu di wane yitte ju kawee ji mu am rek ci bëgg a taxawal diine bëgg a taxawal lislaam gi nga xam ne moo fi nekkoon moo tax li mu taxawal lépp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy law ba ci suñu jotaay bi lépp ci ñaar fukki at ak nangam rek la ko taxawal moom mbooloo mi mu àndaloon loolu yitte ju kawee rek ci lañu ko jaaree ba am ko daan ci soññ bu baax it jullit ñëpp di leen wax inna allaha yuhibbu maali al umur wa yakrahu safasifaha suñ boroom kat dafa bëgg mbir yu kawe yi waaye yu suufe yi da ko bëgg ko da koo bañ kon di leen soññ ci bu baax ci ne leen nañ góorgóorlu di aj seen yitte te di sàkku rek lu kawe loolu nag ci la saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñoom ñëpp jaar ñu mën cee jox ay misaal yu bare alxulafa rashidun ñu ñëw seen ñi leen topp ci al-ashara al-mubashirun bil janna saxaaba yëpp taabi'un taabi'in ñoo ñëpp jaar ci yoon woowu nga xam ne rek moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam xàlloon ci ne leen inna allaha yuhibbu ma'ali al umur ñoom ñëpp ñu jël seen yitte aj ko ci ëllëg aj ko ci it te yàlla rek tax moo tax gis ngeen sëriñ bi mu leen di tàgg sax kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin mu'izzin zi futuhaati loolu mooy rek tënk gi nga xam ne dana fësal bu baax yitte ju kawe solo si nga xam ne démb ak bërki démb jullit ñi joxoon nañ ko kon loolu war a doon luy wéy ba saa su ne bu ñu ñëwee ci yoonu tasawuf gi nga xam ne yoonu murit ci biir yoonu tasawuf googu la nekk dañuy fekk ñu sëriñ baa ngi ñuy xamal nañu kat teggin yi nga xam ne moom la gaañu baax ñépp juboo ci ne mooy teggini waa ahlu tasawuf nee na loolu juróomi mbir la juróom yooyu benn ba mooy yitte ju kawe wa jumlatul aadaami inda al xawmi in xasarat fi xamsatin yaa xawmi xifzun li xurmatin uluwu himma wa xusnu xidmatin wa shukru nicma xaamisuha nufuuzu lil azima fa man yuraa'iha yanal ganima juróom yooyu mooy juróom yi nga xam ne mooy teggini yoonu nit ñu baax ñi gaa ñu baax ñi te juróom yooyu bi nga xam ne mooy ñetteel bi mooy yitte ju kawe loolu kon tënk bi mooy rek ab mutasawif képp ku nekk ci yoonu tasawuf kooku moom yitteem daa war a kawe jamono ju ne it da ko war di namm di ko gën di yëkkati kam kàttanam waaye sëriñ bi yemul foofu bi muy wax xam ngeen ci xoqal bu kaaw bay wax ñi sóobu ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala di sàkku ngërëmam ñooñu bi muy tudd ne am na fukki mbir yoo xam ne mënuñu koo ñàkk boole na ca nit ki am yitte ju kawe boole na ca loolu tariquhum asharatan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil iradati wax na ba ca biir mu ne minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha almataaya bi himmatin aliyaati faaw ñu am yitte yu kawe yoo xam ne munta ñàkk ci jullit bi nga xam ne murit bi nga xam ne dafa sóobu ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala yemut foofu sax boole na ci ne àndandoo yu am ay yitte sax ndax ñu di la soññ mënoo ko ñàkk wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun maalu faay bi sidqin fil uxuwaati kon loolu yëpp day wane rek solo si nga xam ne it yitte am na ko jeneen solo ju gën a yaatu ci biir yoonu tasawuf bu ñu ñëwee nag ci suñu yoon wii nga xam ne mooy yoonu murit te Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu indi ko fi muy xéewal gu màgg gu rëy googu nga xam ne ñun ñëpp ci la ñu texee buñ ci xool solo si nga xam ne moom la ci yitte ju kawe am moom mën nañ ne mooy lépp yoon wi sëriñ bi doon woote lépp mooy yitte ju kawe mën nga ne yoon wi ci boppam rek mooy yitte ju kawe ponk yi nga xam ne moom la ñu wax ne mooy ponk yoon wi muy al ilmu naafi xam-xam bu am njëriñ al amalu saalih jëf ju baax al adabul mardi ay teggin yu ñu gërëm bu doon yoon wi am mbaar la woo xam ne ñetti yooyu ñooy poto yu ko téye suuf sim samp mën nga ne mooy alhimmal al aliya suuf si nga xam ne moo taw poto yooyu mooy yitte ju kawe yi ci boppam loolu moom day lu munta ñàkk ci biir yoon wi ñu nekk ba sëriñ bi sax dana feeñ ci kanam ne bi ñu koy digal li ñu ko digaloon mooy na yar gaañi ci yitte ju kawe kon yaakaar naa loolu rek dina doy ci tomb bu njëkk bi ci ñu ngir leeral lan mooy dëgg yitte ju kawe ngir leeral it solo si nga xam ne am na ko ci biir dund gi am ko ci biir lislaam am ko ci biir yoonu tasawuf ak yoonu murid bi nga xam ne ci biir tasawuf la nekk ñu mën a jàll nag ci ñaareelu tomb bi nga xam ne mooy yitte ji nga xam ne nag moom la sëriñ bi joxoon yitte ju kawe jooju ni ma ko junjee sànq li nga xam ne mooy laytaay lépp ci yoonu murid mooy yitte ju kawe jooju di alhimmatul aliya sëriñ bi ci loolu la nekkoon laata muy woote ba ni ñu xëyee bis
mu am ndigalul nag ñu ne ko sa gaañi na nga leen yar nag bis ni ki tey ci yitte ju kawe te bul yamati ci am njàngale rek kon yitte ju kawe ci la ne nekkoon ci sax mujj gi mu daa ko junju léeg-léeg mu nee nañu ba ci mujj gi laata muy wax ne njàng rek ku fi indi woon mën ngaa dem daana mujj di junju léeg-léeg mu ne ko képp koo xam ne daal léeg-léeg buñ ko joxee àlliwa mu topp ko ba noppi mu ne waaw lii de am na solo loolu doomi soxna ju jàng ba lu ñu ko jox ci lu jëm ci wàllu xam-xam mu mën koo topp na mu ko war a toppee ne loolu am na njëriñ lool daal ne waaye nag am na lu ko ëpp solo am na lu ko ëpp njëriñ bu ñu ko nee lan la mu ne loolu mooy lay tax ba liy may nit ki ba lay xew fa kuréelu suñu borom ba mu di ko xam ba lawhul mahfuz bu ñu cay bind sax mu di ko dégg bu ñu ko nee loolu nu ñu ko mën a amee mu ne loolu ngir nit am ko faaw da ngay sóobu ci yoon wi faaw da ngay am yitte ju kawe kon daan na leen ko junj te it ci moom la nekkoon ba ni nga xamee ne loolu sëñ Basiir di wax ila an fujia bi amrin aal an yurabbiya ba nag ndigal jóge ko ca kaw ñu nekkoon nag na nga yare léegi na nga yar gaañi ci yitte ju kawe moo tax sëriñ bi ndigal li mu njëkk a jot ci wooteem bi mooy rabbi ashaabaka bil himma loolu sëñ Mat Lamin Jóob wax na ne ki ko wax sëñ bee ko ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ne kat rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars sa gaañi kat na nga leen yar ci yitte ju kawe te bul yamati ci njàngale rek bul yamati ci jàngale rek loolu di kon di fésal bu baax a baax solo si nga xam ne yitte ju kawe am na ko ci biir yoon wi xam ngeen am na feneen fuy sëriñ bi bind sax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne ko wa shaghil bi tarbiyati al muridina allazina asartahum bi tadris wal iqra wa rabbihim bil himma gis nga baatub himma saa yu ndigal li ñëw rek day feeñ wa rabbihim bil himma wa rabbi kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi ne ko ñi nga jamonoonteel ci murid yi ànd ak yow na nga leen jàngal te yar leen ci yitte te kenn ku nekk ci ñoom nag na nga ko yar kem lam méngool rek kem la yelloog moom kem la yell ca moom kon ci lii di bëgg a ñëw danañu mën a indi ay misaal ci sëriñ bi yitte jooju mu joxoon yitte ju kawe ci xaaj bu njëkk bi ñuy wax ni mu ko yaxalee ci ay mbind ak ni mu feeñee ci ay njàngaleem buñ noppee ci loolu doog a ñëwuñ ci moom nu mu ko jëmbalee moom daana woo murid yi bu baax a baax ci ñu yëkkati seen yitte bu baax a baax daan na leen ko wax ci tasriix daan na leen ko wax ci talweex maanaam daan na leen ko junju daan na leen ko wax ci anam gu leer daan na leen ko junj bu baax ndax junjoon naa sànq ne ci mujjantal gi bi fi suñu borom seli jógee laata muy woote yoon wi daana def bu jàngalee ba yàgg mu junj rek wane ne lii daal baax na waaye am na leneen lu ko gën boobu mi ngi junj rek waaye waxagut lu leer waaye moom ci boppam it lii itam doon kawe ba ñoom ñëpp ñu topp ko teewul jamono ju ne daan na leen soññ ci anam goo xam ne gu directul lay doon di leen wan ne di bind luy wane ne moom yitteem dese naa kawe te moom àgg na ci jobbaxtan ko boobu waaye soññ ñi mu àndal rek la ci jublu tanaamu ayni wa qalbi kulla azminatin wa himmati lil maali gayru murkinatin ne kat bëriwaana lu may nelaw samay bët di nelaw sama xol di nelaw te it sama yitte yëkkatiku daal jëmut ci yu kawe loolu da ko wax rek ngir wàcce boppam ak ngir soññ ñi mu àndal gis ngeen ba ci matlabul fawzayni wa kittu lil amdaahi wal itraayi azhadu fi taalif wal iqraayi wane ne tagg yu bari yiñ may tagg mujj na sax ba ma mujj di bëgg a bàyyi jàng ak jàngale ak yu ni mel wa fi taalumi wa fi taalimi wa fi ishtighaalin bi hudal maalumi loolu di wax ne rek mësta toq ci xelam sax waaye anam la gu muy jëfandikoo rek ngir soññ ñi nga xam ne danañ gis ku leen tagg mbaa ñu am fu ñu àgg ci xam-xam ñu xam ne loolu bu mu dox seen digganteeg li nga xam ne mooy seen yitte ju kawe jooju noonu nga xam ne moom la ñu war a am saa su ne ñuy fekkit bu baax ci mbindam ci ay barab yu wuute sëriñ bi di soññe ci yitte ju kawe jooju bu ñu demee ci ndénkaan loolu mu dénk ku mel ne Cheikh Mouhamadul Fadil radiallahu anhu sëñ Fàllu mi ngi ko ci junj lu mel noonu ne ko wa inna sharafa fi lhimamil aaliya laa fi rimamil baaliya ne ko kat bi mu koy ndénk ba ca biir mu ne ko na nga xam ne tedd nga dëgg-dëgg nit ki mi ngi ko mën a amee rek ci yitte ju kawe waaye du ko amee ci ay maam yu baax ak baay yu baax yoo xam ne ñoom la doon ne ko li anna sharaf al araq yaxtaaju ila sharaf al axlaaq ne ko ndax juddu bu rafet faaw jikko ju rafet moo koy mën a gunge ngir mu am njëriñ kon daan na leen junj bu baax ci ñu xam ne yitte ju kawe jooju mooy dëggi tedd nga mooy dëggi yëkkatiku di leen soññ bu baax ci leen nañ jël seen bët teg ko ci gaañu baax ñi yëkkati seen yitte nañ ko yëkkati woon ngir ñoom la leen suñu borom defal mu defal leen ko wa tarfa'u himmamakum li nayli ma naala al kiraamu min ridaa is sama wax leen sax ne leen faaw ñu yëkkati seen yitte
teg ko ci lenn rek te mooy ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala ne leen murid dëgg mooy koo xam ne lenn képp lay sàkku mooy ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada ne leen murid dëgg-dëgg mooy koo xam ne benn objectif benn jubluwaay képp lay am lépp lu muy xëy suba ba ngoon lenn la cay fas lenn la cay sàkku mooy ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu daal leen wax ne leen nañ yëkkati seen yitte te bañ a bàyyi xel mbindee fi nag wala him ci masalikul jinaan wala hima masrifannaha lil xaqi subhanahu laa taltafit lil xalqi ne sa yitte na nga ko yëkkati ca kaw jëme ko ci suñu borom subhanahu wa taala te bul bàyyi xel mbindee fi xalq nag bu ko sëñ bi waxee ci masalikul jinaan ci anam gii loolu suñu borom rek ci xalq la ko dugal loolu suñu borom rek ci xalq la dugal nga kon suñu borom rek ngay teg ci sa kanam lu dul moom nga bañ koo xool daan na leen wax ñu yëkkati seen yitte ci ku ñuy àndal yàlla rek tax ba ne leen bépp ànd boo xam ne seeni borom dañoo ànd te yàlla rek tax ak yitte ju kawe booba ànd ci alhamdulilah rek lay mujj waaye bépp ànd boo xam ne yàlla taxut moom ci inna lillahi rek lay mujj fa kullu soxbatin lillah fa axiruha alhamdulillah wa kullu soxbatin laysa lillahi fa axiruha inna lillah daan na leen waxit ngir ñu bañ a jaawale yitte ju kawe jooju bu ñu demee ci majmuwa bi am na fu ci sëñ bi di bind di leeral lu jëm ci yitte ne ñetti baat mi ngi nii yoo xam ne buñ moytuwul mën nañ koo jaxase muy lu muy woowee alham ak lu muy woowee lihtimaam ak himma ci boppam ne lépp loo xam ne nit ki da cay sonn def ci yitteem lu mu rëy rëy bu dee ci àdduna dong lay am loolu hëmm la hëmm rek lañ koy tuddee axiruha akdar ne bu fekkee nag la muy yëngu di ca sonn lu muy sàkku la waaye ëllëg a tax lu mel ne texeeg yu mel noonu loolu àggut ci himma loolu lihtimaam la donte lu baax la ne lii tax himma nag mooy maakaane lillaahi aw fillaahi loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala képp moo ko tax a jóg muy hëmm lihtimaam ak himma xam ngeen loolu am na lu koy leeral bu baax ci dunduk sëriñ bi mu nekkee fii ci Touba yabaloon ko ku ñuy wax sëñ Abdoulahi Jaw ca Daaru Salaam ne ko boo demee ci daara ja nee leen képp koo xam ne àddunaa ko tax a jóg na dem te bàyyil ma fi daara ji loolu mooy ñi nekk ci xëmm képp koo xam ne àllaaxira rek ko tax a jóg na dem te bàyyil ma fi daara ji mooy ñi nekk ci lihtimaam baax na waaye soxlawut ñooñu képp koo xam ne àdduna ak àllaaxira mooy yitteem na dem te bàyyil ma fi daara ji mooy ñaari kuréel yi ba léegi képp koo xam ne yàlla dong nga ko tax a jóg mën naa toog ñooñu mooy ñi ne ci himma sëñ bi ñooñu la doon soxla kon loolu sëñ bi yaxal na ko jëmmal na ko ci ay jëfam moo tax soññe na ci fu ne fa ali himmataka fi umuri dunya wa uxra tuxsabil ujuri wala tualliqa bi shay'in fi zaman min an naqaisi bi sirrin wa alan sa yittee jamono ju ne na nga ko aj jëmale ko ci kaw boo ko defee rek suñ borom dana defal ab yool bu dul jeex bu ko aj mukk ci lu suufe sa mbir bul xool jamono ju ne rek jullit bi taalibe bi moom waree su ko fekk ci yu suufe benn jullit wërta nekk ci lu suufe waaye taalibe nga xam taalibe bi di topp Cheikhul Khadim kooku wërta nekk ci lu suufe moom te loolu nag bari na lool ci jamono ji ñu nekk wal tajmail himmata fi ma tatlubu bila iltifatin li siwa ma yajibu wala takun lin naasi zastimaai wallazi hum fihi min nizaai yooyu yi sëriñ bi wax bari na lool kon loolu rek fësal na bu baax ni mu leen daan soññee ci ñu yëkkati seen yite bu baax ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam daan na leen soññ bu baax ci seen yitte nañ ko yëkkati bu baax a baax bu ñu xoolee sax saaxibu nafahaat moom alawi day wax ne sëñ bi day baraan na loolu lu mu daa soññee ci sàkku xam-xam ba daan wax ne kat xam-xam moom mooy rek li nga xam ne innahu la yashahu shay'un dunahu amul mbir mi moom mënut a baax bu xam-xam amut xam-xamu diine tax muy wax dëgg-dëgg kon nañ ko sàkk ba xam ko daan ci soññe bu baax a baax waaye bu ñu ñëwee ci mbindum sëriñ bi it day jël sàkkatu xam-xam yi di leen jëlee ci contexte bi ñu nekkoon di leen yóbbu ci beneen mooy bu ñu sàkku xam-xam gis ngeen ci masaalikul jinaan wa ba'duhum yooyu muy wax ñi sàkku xam-xam ngir bëgg cër bu rëy ñi koy sàkku ngir bëgg kawe seen maas ñi koy sàkku ngir bëgg ku leen tagg sëñ bi xeeb yooyu ne kuy sàkku xam-xam yooyu waru koo tax a jóg am ñeent yu mu tudd ne saa bu ngeen di sàkku xam-xam jël leen ñeent yooyu teg ko seen kanam wal taqsidu arbaatan la dabtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda awaluha al xuruju min dalaali wa saani nafu xalqi zil jalaali saalisuha al ihyaau lil ulumi wa raabiu al amalu bil maalumi ne saa bu ngeen di sàkku xam-xam ñeent yi na ngeen ko teg seen kanam
bu njëkk bi ngeen di jiital ci seen yéene mooy alxuruj min dalal mooy yéen ci seen bopp ngeen génn ci réer jëm ci ak leer jëm ci gindiku mooy xam-xam bi mu jëriñ leen yéen ci seen bopp ba noppi boobu mooy bi ci jiitu ngir lan ngir nga mën cee sàkku ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala ñaareel bi mooy lan mooy nafu xalqi zil jalaali xam-xam boobu nag nga jëriñ ci mbindee fi suñu borom yi mu bañ a yem ci yow ñetteel bi mooy lan al ihyaau lil ulumi mooy xam-xam ñu mën koo dundal nag ndax xam-xam li koy dundal mooy ñu koy jàng di dolli gëstu yi di indi yu bees ñeenteel bi nag mooy al amalu bil maalum mooy loolu ngay xam nga di ko jëfe ndax xam-xam bu nit jëfewut tamit loolu taxul ñuy wax xam-xam inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala afna al funun yoolu yi ci sëñ bi wax bari na lool kon gis nga fii mbooleem yi tax ñun ñuy sonn ci xam-xam sëñ bi tudd ci benn tudd ci wàccuwaay ci sa biiru maas tudd ci nga yëkkatiku tudd ci nga falu tudd ci nga am daraja waaye lan la ci tudd nga jariñe ci yokk ci xam-xam te jëfe loolu nga xam ne moom nga xam kon daan na leen soññ ci ñu yëkkati seen yitte bu baax kunu ma'an fil ilmi raghibina li wajhi man bihi yuqimu diina mu ngeen di sàkku xam-xam na ngeen ko sàkku na ngeen suñu borom mi nga xam ne subhanahu wa taala mi nga xam ne ci xam-xam ci lay yëkkatee diine ne leen bu ngeen xasee yëkkati seen xam-xam seen yitte ci xam-xamit lu nit rëy lu nit màgg-màgg bu leen ci bëggee fàbbi yéen jàpp leen ci xam-xam te bàyyi ko mu wéy wa man nahaakum an taallumi xam ngeen yu bari la wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami képp ku leen tere sàkku xam-xam na ngeen xam ne tere googu ci ak réer rek la ko teg wa man nahaakum an taallumi fa innahu yaquudukum lin niqami képp ku leen di tere sàkku xam-xam it ci mbugal ak ci tartar rek la leen jëmeewu leen ci seen njariñ ba mu ci jéggi foofu sax ne wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatul laa'in al mujrimi képp ku leen di tere sàkku xam-xam na ngeen xam ne kooku seytaane ko dugg seytaane rek la fi nekkal wa min makaayidil laa'in al mujrimi saddul muridina an taallum yooyu bari na yi siñ bi wax ci sàkku xam-xam niñ ci waree yëkkati yitte ci biir jaamu yàlla it noonu la ci daa yëkkatee seen yitte bu baax a baax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana day nettali ci yaakaar naa Irnaa'ul Adim la waaw Irnaa'ul Adim la di wax ne sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi sëñ bi mas na koo laaj ne ko yaa Muhammadu Lamin bi ma tusalli wirdaka fi layl ne ko muy naafile yii di ànd ak al wirdul maxuus fukki rakka yi ñuy def ginnaaw julli gee ne ko ci loo koy julli nee na sëñ Mat Lamin ne ko ci ñaari isib ak nisif laa koy julli mooy rakka bu ne mu jàng ci rubon nee na sëñ bi ne ko tilka xawmatu nisa ne ko loolu naafila soxna yi la soxna yi ñoo war di naafila loolu ne ko falaa aqala li mislika min xamsati ahzab ku mel ne yow moom mun warta jullee lu yées juróomi isib sëñ Abib Mbàkke mii wax nañ ne nee na ba mu déggee loolu ci la tàmbali guddi gu jot juróomi isib lay naafila moom ba ni mu fi jógee loolu nga xam ne koo xam ne guddi gu jot nga naafila ñaari isib ak nisif ci fukki rakka sëñ bi xeeb na loolu ci moom xam na ne lu baax la waaye fu mu leen fekk moom ni mu baaxoo ak ñoom mooy fu mu leen fekk ci yitte da leen di wane ne leen du fi des na yéen ca kanam ngeen war a jëm noonu rek la daal doxee ak ñoom ci anam yépp moo tax sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne sëriñ bi daana soññu lool taalibe yi ci ñu yëkkati seen yitte daa leen wax ne leen saxaaba yi ñooy seen i bàyyi ci diine saxaaba yi ñooy seen i bàyyi ci diine xam ngeen ne buñ nee bu leen waxee loolu mooy olof sax dañuy wax ne doom nawle la bàyyi nawle la ndax dañuy nawlante ñoom ñaar mooy doom ji kon baayam la war a teg bët ci roy ko mun leen saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine sëñ Mat Lamin nee na ci njëlbeenu bi sëñ bi di door a woote murid yi ak tarbiya gi rawatina ñeenti at yu njëkk yi nee na aal ji ñu doon àndal daan na def ba ñu ñëw ci marché yi di yëkkati seen xaside yi di jàng ci kaw nit ñi dañ leen daan fitnaal léeg-léeg ñu xeex ak ñoom léeg-léeg ñu xaw leen a jekku sax xaw leen duma tuuti nee na yëfi day mujj metti lool waaye loolu du def benn jeexit ci ñoom sëñ Mat Lamin nee na duma nañ leen nangu nañ seeni alal am na ci ñoo xam ne sax génne nañ leen dëkk yi ñu dëkkoon ngir li ñu ànd ak sëñ bi rek ci li muy woote nee na waaye loolu lépp liñ ci jubloon mooy tas mbooloo mi te mësu leen a yëngal benn yoon sëñ Mat Lamin nee na nag loolu sirrun ilaahiyun sara ilayhim bi baatini cheikhihim nee na loolu mbóot mu leen suñ borom roof la moo xam ne ci sëñ bi la ko jaarle waaye bu dul woon loolu duñ ko man nee na léeg-léeg bu mbir yi tàngaan dëgg nag sëñ bi daan na leen dajale bañ ñëw mu ne leen kat da ngeen a war a jël seen yitte aj ko ci yitte yi saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen ñooñu de liñ daj bu ngeen ko méngaleeg li ngeen di daj yéen daju leen dara ñooñu jël nañ seen i bakkan tuur nañ seen i deret jël nañ seen i alal génn nañ leen seen i dëkk te taxul ñu jéggi benn jéego jëmee ko ci ginnaaw ci wàllu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw mësuñu koo def ci loolu lañ sax ba ni leen alxuraan tagge ne leen kon bu ngeen bëggee
bu ngeen bëggee am li ngeen di bëgg da ngeen di jël seen bët teg ko ca yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim ba ëllëg ba suñu borom dajale ñëpp war leen a àtte da ngeen di jël loolu teg ci seen bët su ngeen ko defee ku ànd ak yéen ak ku leen foñ ak ku leen mën ginnaaw ngeen di yemale li ngeen nekk da ngeen ci sax suñu mel la mu ne bu sëñ bi defaan noonu murid yi dañuy mel ne ñu maroon ba ñëw ñu jox leen ñu naan dañuy jaajuwaat ñii yooxu ñii daanooy jël ñu sóobuwaat ci mbir mi nga xam ne kon jamono ju ne saa bu gisaan ne yëfi tar na yi dana leen woo bu leen ñëwee du leen massawu du leen wax jàmbaan ngeen waaye du leen di wax ne leen fii ngeen ne des na da ngeen war a jàll ci kanam a kanam ndax yéen seeni nawle mooy ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mën naa yem ci loolu ma jot a tudd rek ci tënk ci yi nga xam ne sëriñ bi daan na ko fésal ci soññu murid yi soññu taalibe yi ci ñu yëkkati seeni yitte ma jàll nag ci ni mu ko daa jëmmalee nag moom sëriñ bi lii nag dana ci feeñ bu baax ne sëñ bi ni ngeen ko xamee rek moom jëf la jiital ci ay wax lépp loo gis mu di ko digle benn yoon jëf na ci téeméer doo ko digle bu waxee taalibe yi nañ def fukk moom jamono jooju mi ngi ci junni wala mi ngi ci ñaari junni noonu la baaxoo def moo tax bu ñu koy tagg sax ñi koy tagg ñëpp néewaal na nga gis ko tagg sëriñ bi te tuddul yitteem ju kawe gis nga sëñ bay jaxate taraahu naxilal jismi min ajli himmatin min allaahi xawfan minhu xiina daa nee na sëriñ bi tuutu yaram gi ma àndal sax yitte ju kawe rek moo ko ko yóbbee fa cheikhu himmatuhu l uxra wa himmatu man siwaahu naylu duna kullun wa laylaahu kenn ci suñ mbokk daymaani yu nii doon na ko way sëñ bi di ko wax kon ci lii di ñëw dinaa ci indi ay misaal ci sëriñ bi nag ni mu jëmmalee yitte ju kawe ci ak dundam ni mu ko jëmmalee ci ak dundam xam ngeen ne yitte ju kawe ji nit dina ko am ci loo xam ne suñu borom ko mooñaale dina ci am loo xam ne it moo ko fàggul boppam sëñ bi suñu borom baaxewoon na ko mu am ñaari xeeti yitte yooyu yépp su ngeen xoolee ci ak njëlbeenam laata muy dem daara di jàngi la wax ne déggoon na waajuram muy wax ne inna min da'bi saalihiina xiyaamul layli bokk na ci li gaañu baax ñi baaxoo def mooy bu guddee ñuy taxaw guddi sëñ bi ne guddi googu ba mu déggee waajuram wax ne bokk na ci gaañu baax ñi li ñu daan def di taxaw guddi dafa dégg ñu ne taxaw guddi mu yaakaar ne taxaw la bu guddee nga taxaw mu ne guddi googu moom day taxaw ba sonn bu taxawee ba sonn doxantu tuuti demaat taxawaat booba demagul ci daara ji nee na loolu kon yitte la joo xam ne loolu dégg ko fenn suñu borom moo ko mooñaale noonu rek li sëñ Basiru di wax ci minanul baaxil xadim naan xuliqa rabbaaniyan waaye aliya himmati ne mën na caa dolli ko mooy suñu borom da koo bind mu doon koo xam daa yàlla doon koo xam ne yitteem dafa kawe lool bu ñu ñëwee ci sàkku xam-xam nga xam ne yitte ji dana bëri rek ànd ak moom bu ñu ñëwee ci jamono ji muy sàkku xam-xam moom sëriñ bi yitteem feeñ na ci lool ay yoon ci jamono ji muy sàkku xam-xam àgg na sax ci am na téere boo xam ne nee na moo ko jàngal boppam muy téere bi ñuy wax sharh damaami nii lil xasrajiya sëñ bi nee na moo ko jàngal boppam te nee na ni mu demee mooy booba sëñ Mor Anta Sali da koo tàmbalee jàngal bi mu ko tàmbalee jàngal ñu teg ci ay fan sëñ Mor tawat bi sëñ Mor tawatee nee na mu yor téere bi moom di wéyal boppam di wéy di jàng nee na bi sëñ Mor tanee woo ko mu ñëw ne ko léegi kaay bi mu ñëwee mu ne ko noo def ci téere ba ndax da ngaa taxawoon wala yaa ngi doon wéy nee na sëñ bi ne ko maa ngi doon wéy kay mu ne ko waxal ma dégg sëñ bi nee na te dama doon jàngalee turar yeeg xawaasi yeeg lépp nee na bi ma waxee as ndiggante rek mu ne ma taxawal ma taxaw mu ne ma téere bi de nii nga ko déggee sax man sax déggee wu ma ko noonu ne ko te nii nga ko déggee yaakaar naa ne Xaadima Jaxate Kala laa fi xam ci koo xam ne déggee na ko nii nga ko dégg nga xam ne yitteem kawe na ba téere bi sax moo ko yeggal boppam te téere bi sëñ bi wax na ci lu xoromu nee na booba dafa amutoon téere bi moom dañ ko abal waaye nee na bi ñu ko koy abal xamul fu kooku jëlee téere bi tax na ba bëggut a jël téere bi di ko jàng te xamul fu mu jóge mu ne kooku foo jëlee téere bi nee na kooka ne ma kat téere bi moom na ci sa xel dal ndax dafa am diw moo ko moomoon di ko bindlu ab toolam di bëgg a yàqu mu ne ku ko bàyyal tool bi jël téere bi ci lañ ko bàyyalee jël téere bi ne ko téere bi fu lew la jóge nee na sëñ bi ne booba li tax ma di ci sonn mooy bëggumaa jàng ci téere boo xam dafa am subha am lënt da cee am képp maanaam téere bi nga xam ne moom dañ koy abal mu jàng ci donc nee na bëggum laa dina aqra fii kitaabin fiihi subha te léegi nga xam ne sax gaañi li ñuy bàkkoo mooy kii àbbu téere di ko delloo ak xawma kii able téere ku ci gën a dof sëñ bi moom nee na téere bi ñu koy abal ñàkk a xam ndax fi ko waaj jëlee fu leew la am déet rek tax na mu ne du ci jàng fekk xamul fu mu jóge ci yitteem ju ko wee ci sàkku xam-xamit
yóbbu woon na ko ba nee na lépp lu mu daan jàng da koy mokkal lépp lu mu daan jàng liñ baaxoo mokkal ak liñ baaxut a mokkal lépp sëñ Basiru nee na bi mu nekkee njaareem waxtu wi xat lool nee na am na bis ma ñëw maag sëñ bi fi ñu toog suñ diggante kitaabu tashil nekk nii nazmu tashil nekk suñ diggante nee na sëñ bi xool téere ba yàgg mu ne ko téere bii day ba ma koy jàng dama ko doon mokkal xawaasi yeeg turar yi ñu def ci wet gi lépp laa doon jàng di ko mokkal ne ko fan yii nag bu yàggut te xam ngeen loolu moom ëpp na juróom fukki at ak juróom-benn fukki at di dem di wéy bi mu ñëwee njaareem li mu ne ko fan yii nag dama ko doon xoolaat sama xel la ci demoon ma doon xool ndax ni ma ko mokkale woon boobu mokkal gi dañ naam deet ne ko waaye bi ma ko taree gis naa ne na ma ko mokkale woon dara sopp ko ci fan yi rek tari naa ko ba mu jeex sëñ Basiru ne li ko ci gën a yéem mooy jamono ju ko sëñ bi wax lii mooy mi ngi njaareem mi ngi xat lool mbooloo mi wër ko fu ne bind li muy bind li muy taalif li muy yittewoo njaboot gi gan ñu bari ñi waaye loolu lépp teewul mokkal gam mokkaloon sax ba ca ba muy ci agrawam ba léegi mokkal googu dañu gut loolu di wane ne it bind a ngi ci ñi sàkko xam-xam ñu aj seen yitte bu baax a baax a baax bañ ko yemale rek ci yi xew léegi ay composition ak ay examen ak ay yooyu noonu nga xam ne yooyu moom bokk na ñëpp xam nañ ne bokk na ci wàññi xam-xam moom bokk na ci wàññi xam rawatina système LMD bi génn moom nga xam ne ay crédit la daal ay yëf la ay yëf da ngay jël fii mottali fee def fee jàll ci lee loolu bu nit ki amul yitte rek dajale ay diplôme mën na koo yomb waaye dëgg-dëgg xam-xam mën na caa bañ a àgg fa mu ca waroon a àgg dëgg donte dina am xam-xam kon yitte ji ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam ñu yëkkati ko seen kam kàttan moo tax sëñ Basiru wax sax ne sëñ Modou Moussa ak sëñ Massamba nee nañ ko sëñ bi nee na leen bi muy jàng mboolem lu mu daan jàng ci nusuus yi da ko doon mokkal sëñ Basiru li mu ci téere yu bari daan ne ba ci Cheikh Khalil moom jàpp naa ne sëñ bi da ko mokkaloon daan ne ndax boo toogee ci ay jotaayam buy wax ba tudd ko diggante yu wuute yi sëñ bi di wax ak ni mu koy taree da ngay xam ne moom lii ku ko mokkal dong moo ko mën a def ku ko mokkal rek moo ko mën a def kon loolu it sàkkukatu xam-xam yi war nañ cee bàyyi xel bu baax ci yëkkati seen yitte ci jamono ji ñuy sàkku xam-xam te xam ne xam-xam moom mooy loo xam ne amul pertement waaye ba léegi ci jamono ji muy sàkku xam-xam yitteeñ bi koy yóbbu woon na ko ba mu jël mbubb mi gën ci mbubb yi mu am di ko jëndee ab téere xam ngeen sëñ bi nee na téere bi mu njëkk a jën bi mu njëkk a am mooy kitaabu bidaayatul hidaaya bu imam Ghazali nee na boobu ña nga saalum benn naar la gis mu di ko jaay naar bi ne ko benn dërëm laa la koy jaayee sëñ bi ne ko amuma ko waaye nañu ànd ma wuti ko fu ma ko amee jox la dërëm bi jël téere bi nee na am na koo xam ne sëñ Mor Anta Sali mas na koo jàngal sëñ bi nee na moom mosumaa laaj bi muy toll foofu it nee na ataarad li nafaxaatillah rek day ñëw daal nuyoo maslaa dem bu ñu ko joxee mu jël bu ñu ko joxee tamit mu sant nee na bi mu ñëwee ci kooku nga xam ne sëñ Mor daan na ko jàngal newoon na ci daara sëñ Mor kooku nee na bi mu ma gisee mbum mi ma sol moom taluta wax ak man daf maa daal di xëcc ci ruq bi mel ne ku koy yedd daal wax yow ni nga doone doomi kilifa fi nga bokk ni nga mel waroo sol li xoolal li nga sol ngir mbum mi sëñ bi sol daa xaw a sant ndaw daal nee na daal di yëkkati mel ne mbubu jox ko ne ko solal mi sëñ bi nee na ma ne ko waaw daal di jël mbum mi sol summi ma soloon moom teg ko ca yoon wa nga xam ne bu may ñibbi fa laa jaar bu soob yàlla nee na bañ maslaa bay génn ñu génn bi ñu génnee mën a naat bi ndax bëgg nga mbum mi ma jox la ko te jël téere bi ndax mbum mi ëpp na dërëm nee na naat bi gëm yi ëpp naat bi ne ko ba ma joxee mbum mi yaa moom téere bi nee na bañ demee ba ci yoon mu jël mbubam mu xotteeku moom solaat jël mbum mu baax mi jox naar bi jël téere boobu noonu loolu mooy dëgg yitte joo xam ne nangu naa sacrifier li ñu waxoon nangu naa sacrifier nangu naa ñàkk ngir lu mu tëg bëtam ëllëg muy xam-xam boobu mu bëgg a am ngir liggéey ci suñu borom subhanahu wa taala te suñu borom defal na ko ci barke ndax téere boobu moom la mujj taalif nee na boobu am njàngam soreegut waaye bi am njàngam sore moom la taalif tuddee ko Mulayyinu Sudur ginnaaw bi mu taalifaat ko tuddeewaat ko Munawwirus Sudur waaye beneen téere bi nga xam ne nee na mooy ñaareel bi mu amit ci anam googu rek la ko sëñ bi amee muy téere Fathul Aqfal ci Sharhul Amiyatul Af'al boobu moom nee na ñetti dërëm lañ ko doon jaayee nee na ànd naag borom daaru ak sëñ Masamba Diop Sam ak naar bi ko doon jaay muy Xasan nee na wër nañ fu ne wër nañ Kajoor wër Bawal wër Njàmbur dem fu ne wàkke nee na mënuñu koo am mënut am ñetti dërëm yi nga xam ne moom lañu koy jaay téere bi amu ko nee na ba dem daal rek wax dëgg jàppandiwul daal bi ñuy ñibbi nee na naar bi sax tooñ na ko ci wenn bayit ne ko isa xaddasatka nafsu annaka xaadirun ala ma xawat aydi rijaali fa kazibi saa bu la sa bakkan gëm loo ne la li ci loxoy nit ñi mën nga cee jot ci noonu na nga ko weddi sëñ bi nee na tontu ma ko waxuma ko dara ginnaaw bi ñëw nañ ba agsi ginnaaw bi la doog a jàppandi yaakaar naa su ma juumu sax soxna Faati Isa moo ko jox la mu ko jëlee sëñ bi daal di koy joxaat bayit boobu ne ko isa xaddasatka nafsu annaka xaadirun ala ma xawat aydi rijaali ne ko fa saddixi la mu ko waxoon fa kazibi mu ne ko fa saddixi maanaam wan ko ne ko kat saa bu la sa am na loxoy gaa yi am na ñu baax ñoo xam ne seen loxo la ci ne saa boo ko soxlaa di nga ci jot saa boo ko soxlaa rek di nga ci jot waaye yitteem ju kawee ci xam-xam
àgge woon na ko ba sëñ bi bëggoon naa laxas dem gànnaar ngir bëgg a sóobu ci yoonu yàlla ak bëgg a sàkku xam-xam sëñ nee na sóobu woon na bay bëgg a dem sëñ Mor Anta Sali moo ko nekkat toogal fii te sax ci sam njàng te xam ne lépp dina la fekk si fii nee na loola sant na ci bu baax sëñ Mor ndax mës a dañ ci di yëkkat yi teem saa su ne kon loolu mën naa doy rek ci wàllu sàkku xam-xam bu dee ci wàllu jaamu yàlla yii sëriñ bi noonu la ci meloon am na koo xam ne ci mbokki naa di mas na koo wax ne ko yow kat damaa gis fu ñu noddee rek da ngay daal dem julli ci sëñ bi ne ko waaw damaa bëgg ndigal li fu mu ñëwee rek ma daal di ko jëfe ci saase nga xam ne ñëpp xam nañ ci moom ci ne moom bu ñu xasee noddu sëñ bi xàmmeetul kenn moom ba muy ñëw moom bu jugee ci kër gi jëm ca jumaa ji sax kenn ñi mu ko kar ak loo xeej loo jege-jege ñi mu ko kar ndax keneen lay daal di doon moom am na sax ku ko waxoon ne ko kat sëñ bi yow ni ngay def nii waxtu wu jot yaay dem di jiite ji ndax mënoo woon a wut rek kuy jiite ne ko sëñ diw def na ko limal ko ay nit yu mag yu ñu xam fii ci réew mi nee na sëñ bi ne ko waaw léegi imaama jiiteeg julli ndax da nga fay gis leneen lu gën a rëy loolu ba tax lii may woo keneen di ko defloo man di toog wala da ngaa gis leneen loo xam ne moo ne ko imaama amul lu ko gën a rëy ci diine muy jiite julli kon su ma ko bàyyee keneen di ko def ci lu dul ngànt man lan laay def ne ko loolu kon yitte ju suufe rek moo ma ko yóbbe nga xam ne jumaa ji moo jàkka ji moo fay jiite ñëpp jamono ju ne di jiite bu amul ngànt ci wàllu jaamu yàlla moom jërta sori yitteem di koy feeñ ne ci jamono ju ne ci lu bari xam ngeen ñaari rakk yi mu julli fii ci Ndar loolu ak dogoom ak sacrifice bakkanam moo ko yóbbe ndax lu ne mënoon na cee xew jamono ji muy julli moom lu ne mënoon na faa xew waaye yitteem ju kawee tax na ba yooyu muy jug di ko def ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala bu koy def xelam du dem ci dara ñaari rakk yi mu julli woon ci biir géej gi moom it noonu la mel lu ne mënoon na ci am xamutoon fu muy mujj waaye def ko jot na mu baaxoo def yitteem yóbboo ko rek mu dem di ko def beneen bi ci topp mooy ci wàllu sóobu ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala foofu yittey sëñ bi feeñ na ci lool wax na ne ca ba fi suñu waroon seli nekkee am na bis ci benn dëkk ci boori Pire fu ñuy wax kër Baba Alima nee na sëñ Pire sëñ Babacar Fall nekkoon fa ak waajuram sëñ Mor Anta Sali xaali ma jaxate kala Lat Joor a nga fa woon ak alhaaji Ibrahim al Baghdadi nee na ñu nekk fa sëñ Mor am na fu mu ko yónnee ne ko nag ma fekk foofu bi mu ñëwee fekk leen fa nee na moom ca bi may ñëw nee na ngan gi ñu ganale Lat Joor ndawal gi kër yépp ñu ngi ko taal nee na xet gi dong moom mënu ko nooy waxantuma la di ci lekk xalaatu ca lekk moom mu dem ca ginnaaw ca tóokóor ba toog fa nee na xaali toog ba yàgg mu Ibrahima Baghdadi borom xam-xam la woon bu bëri xam-xam sëñ bi nee na ku mel ne moom daan kenn mës koo gis mu am yu muy tari nag nee na Lat Joor ne nañu woo sëñ bi mu bind ko ñu woo ko mu ñëw nee na bi ma ñëwee mu toog nee na bi mu ñëwee rek ci sàmmuk sëñ bi ak teel gee jël yoon lii sëñ ma loon sa léegi fi ci mu njàng la toll nee na xaali jël na ci rocc na genn bant ci sàkket bi ci ginnaaw sànni ko ne ko bind ci sëñ bi nee na moom bind ci ba mu xel xalaatu ko ne moom kay li ko metti fi mu ne mooy jël gi ko xaali jël te leer na ko jëlu ko ci ndigalu borom sàkket bi te aw benn bant sàkket dong la nee na mu ne tekk daal di am kum gestu nekk wutal ma bant sàngam nee na xaali bi ma xoolee xam na li ma ci jublu mu daal di ree rek daan ne waa baax na bindal nee na ñu wax ma bind ba julli jot ñu ne ko jiiteel te ay waajur ma fi nekk ñu ne ko yaa ñuy jiite wax nañu sax xaadi wax na sëñ ma sel keroog ne ko bu moo du jiitewul wax ko sëñ bi ne ko bu jiitewul du ma julle sëñ bi nee na awma ci pexe samay waajur lañ man daanaka damay tolloon doog a nekk mu kallaf rek nee na ma daal di jiite leen mustahiyan fa sallaytu mustahiyan nee na maa ngi leen julli jiite waaye ci kersa laa leen jiite sax nee na keroog la ma sëriñ Piir jàpp daan ne haza allazi yuqaddimuhu waliduhu wal qaadi innama faala zalika li amrin azimin ne kii daal xaali ak sëñ Mor Sali di jiital ngir mu jiite leen julli am na lu tax ñu di ko jiit nee na kenn bisub keroog ci la ko sëñ Piir jàpp tàmbali koo bàyyi xel loolu li ko may mooy teel a jël yoon wu leer maanaam lii mi ngi ci ndawam waaye teel a jël yoon wi mu jublu teel a jublu suñu borom teel a woon ginnaaw li mag ñi ne waxantuma la ak ndaw ñi ne moo tax mag ñi bàyyee ko xel ba jàppewuñ ko sax ci ndaw ndax yitte ju kawe it ajuwut ci ay at ak yooyu nit dina nekk gone am yitte ju kawe lool nit yor sikkim yor bi jaa yor lépp na ma ñooñu baal waaye yitteem bañ a àgg foofu yitte ju kawe nekkul ci ay at ak yooyu moo tax wa inna kabira al xawmi la ilma indahu saxirun isa ltafat alayhi aljahaafilu wa inna saxira al xawmi in kaana aliman saxirun isa ruddat kabirun isa ruddat ilayhi mahaafilu nit lu mu bëri ay at bu amul xam-xam amul yitte ju kawe ci gone ñi lañ koy jàppe gone lu mu tuuti bu yittewoo xam-xam am yitte ju kawe lu mu tuuti ca mag ña la bokk bu ñu ko ci jàppewut tamit ca mag ña la bokk waaye bokk na ci yitteem ju kawe moom sëriñ bi ci wàllu sóobu suñ borom mooy mu teel a sacrifier li ak maasam nekkoon mooy bi mu ne bërit ñëpp di yittewoo alal di yittewoo puuk réew
moom mu yittewoo xam-xam ak jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. xam ngeen xasida xaalu safihun loolu moo ko indi. nee na sëñ Mor Anta Sali moo demoon Pire ne fa ci ngan booba sëñ Mor kuñ fonk la. nee na moom dëkkul ci dëkk bi ma nga ca gannaaw ca tóokóor ba fa la ne fa la yendu ginnaaw tisbaar mu bokk téeréem ànd ak maam Thierno ñëw jàng si delluwaat. nee na benn bis muy ñëw bi muy romb rek am ñu ko seen ñee na sëñ bi neen nanguwu leen a xool sëñ Basiru neen sëñ bi neen du leen xool ndax mën naa xool bëtam yam sax ci lu mu war a xool mu sëgg di dem. kenn ci ñoom daal di xool benn waaye ne ko xanaa kii mooy seen mbokk mu wéradi mi may dégg. nee na kooko daal di am kersa daal ne ko waaw moom daal nii la mel nii la ko suñu borom bi ne. sëñ bi daal di dem jàng ba noppi bokkaatu téeram dëpp ñibbi bi mu ñibbee ñu wax ko loolu ci la bindee xasida xaalu safihun boobu. xam ngeen xaalu safihun li muy firi mooy xaalu safihun nee nañ dafa def xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa rabati an zawil insani fi lbashari xaalu safihun li tafidi ila maliki amri an il kawni fi safin wa fi kadari xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashaki darari xaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa rahmani zil qadari nekkat nee nañu damaa dof ngir rek damaa jublu suñu borom wan leen ginnaaw ba jotum àdduna mi nee nañ damaa dof ngir yàlla rek ma yitteel nee nañu wéruma ngir yàlla dong laa ragal nee nañu wéruma yit ngir ëllëg dong moo ma yitteel daal di wax ne bu dee loolu mooy ak ndof nag moom sant na ci suñu borom alhamdulillahi iz kanat safahatuna idamatal wirdi wal azkari wal fikari daal ne bu fekkee ndof mooy sax ci tudd yàlla sax ci xalam màgg ak suñu borom gi sax ci wird googu ndof mi ngi ci sant suñu borom loolu yitte ju kawe la ci jamono jooju waajuróom a ngi jege buur yi mu waroon cee mën a profité waaye moom loolu lépp ginnaaw ba nit ñi di ko bàkkee fi ñu ko bàkkee mësta dañ ci loolu yitteem ju kawe feeñ na lool bii sëñ Mor Anta Sali jógee te ñu wax ak moom wax ju rëy jooju nañ dem bu ñu demee ci Lat Joor mu teg la fi mu tegoon sa waajur sëñ bi dugg leen ba ñu wax ba pare mu ne leen wa amma amrul amiri fa ana la azabu ila al umaraay wala arghabu fi dunyaahum ne leen kat buur bi moom dafa dem ngir mu teg ma fenn man mbiru buur yi yitteelu ma te monde bi ñuy dugg it bi ñuy dund ñoom loolu du sama mbir wala atubul karamata illa min allahi rabbil arbab ne leen te tedd nga ak teraanga ci suñu borom képp laa koy sàkku ma ko ci keneen. sëñ Mat Lamin nee na bi sëñ bi waxee lii keroog biñu dencee sëñ Mor Anta Sali dënn yëpp dañoo rëcc nit ñu baax ñi jaaxle nañ ndax xam nañ ne lii moom mooy dëgg gi nga xam ne réer na ñëpp te ndaw koo xam ne ndaw la ci ñoom koo xam ne fanweeri atam matagut ci ñaar fukk juróom-ñeent la tool moo ko wax loolu jaaxal yéem na leen lool ñi nga xam ne it mbooloo bi ne la yéem na leen ñoom it ndax teraanga ju rëy nii teraangay àdduna ju rëy yi ñu du la ko wax ngay wax ay yàlla ak yooyu daal loolu jaaxal na leen ñoom it xam nga ginnaaw bi sëñ bi ci la def xasid ak xaalul yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tourni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri al ilmi wa diini bay wax ba ci biir ne anna ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini nee nañ ma kat naa jéng jëm ci buur yi kon dinaa ci amee ay xéwal ma ne leen yàlla doy na ma tey doyloo naa ko daan ne sax nu may jëlee samay mbir di ko wékk ci koo xam ne ci ñoo xam ne seeni mbiri bopp sax da leen a të ajzal masakini nii way néew doole yi néewee doole ci seeni mbir ñooñu mënuñoo lijjanti seen bopp nu ma leen di joxee samay mbir ngir ñu dama ko lijjantil fa yaa man yarumu fala tuksir wada azali is lastu min faqadi ti dunya bi mahzuni in kaana aybi zuhdun fi xutaamihum fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini ne bu fekkee daal sama ayib jiñ may sikkale mooy dama sóobu ci yoonu yàlla mooy dama dëddu poñen mi ñu nekk bu dee loolu mooy sama sikk soosu moom man bëgg naa sant naa ci yàlla bu baax a baax a baax waaye yitteem ju koy jooju mësu cee jóg loolu xam ngeen bi Sëñ Mor Anta Sali jógee la Sëñ Mat Lamin nee na Lat Joor dañu ci di ko woolu sama jamono ju ne léeg-léeg mu yónnee ndaw sëñ bi delloo ndaw li léeg-léeg mu bind bataaxal sëñ bi yónnee ko bataaxal am na ci boo xam ne sëñ bi dana ndaw si nee na xullil amir dane ko boo demee neel buur bi neel Lat Joor man kat booba léegi mi ngi may woolu ñëwuma li tax ñëwuma fay du leen lu dul ne jëlale naa suñu borom waaye malaaka yii mu ma booleel damaa rus ñu may gis ma yëkkati samay tànk di ko jëme ci beneen buur bu du yàlla ne ko xullil amiri astaxyi an taraani malaikatu rahmani taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillah ne ko boo demee ne ko dama rus lool malaaka yi di ma gis may jëm ci benn buur bu dul yàlla looloo tax boobu léegi mu mooy woo wuy siwu ma ko xam ngeen am na yeneen yu ci xewaat ginnaaw bi waaye rek Lat Joor mujju bàyyi noonu moo tax gis ngeen Sëñ Bay Jaxate nag ba wuuri wolof ne lii ñu yor ku ko bañ di wéy mujjug tegg leen ak seen yëf ñu ne moo fi daan dëggal googu mu amoon ci yitte ju kawe ji ni mu ko doon defeek buur yi noonu la ko doon defeek sëriñ si nga xam ne ñoom la daan jëflanteel xam ngeen bi fi Sëñ Mor Anta Sali jógee wër na ci ay barab yu baree bari moom sëñ bi ngir yitteem ju kawe rek dafa sàkku barke am na fu mu demoon foo xam ne la mu fa doon sàkku na ko ab diir joxuñu ko ba mu jug bëgg a dem daal bëgg a ñibbi xëy na kooka bëggut sëñ bi dem ba xaw na koo menacé ci bu demee daal nag waaye
sëñ bi defut lu dul rek jël aw kayit bindal ko ci ay bay tegal ko fa daal di wéyu ci yoonam bindal ko ci man zanna ghayrallahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur ne ko yaakaar ne mën ngaa jëriñ kenn mbaa kenn mën naa jëriñe mbaa mu mën la ku dul yàlla kooku ci ay coono lay dëkk tegal ko ci bay doy ad-durru wan nafu min ar-rahmani laysa min al-bidaani wa sudaani ad-durru wan nafu min al-jabbaari laysa min al-fujjaari wal abraari ad-durru wan nafu min al-wahhaabi laysa min al-a'daa'i wal ahbaabi ne ko njëriñ ak lor ci suñ borom lay jugewul ci ñu weex ñi jugewul ci ñu ñuul ñi jugewul ci ñu baax ñi jugewul ci ñu baaxoon ñi jugewul ci soppe yi jugewul ci noonu yi ci suñ borom subhanahu wa ta'ala kese lay jóge teg ko fa daal dem wéewu yoonam bàyyee ko la mu ko doon laaj ak la mu ko doon menacé ak lépp doyloo yàlla te wéy te xam ne la mu wax ca kanam rek moo ci nekk muy lasta axaafu durra xalqin baadama fawwadtu amriya ila rabbi sama bi ma jëlee sama mbir wékk ko ci loxol suñu borom amatul leneen loo xam ne moom lay tiit moo tax sëñ bay jaxat ne ko ba ñooñu yàlla ne ñun wunti yàlla yi ñoo ko yor mu foofu dox fu kenn foogul ñu bokk ne moo fi daan waaye gis ngeen ba bi muy woote yoon wi anam gi mu ko wootee sëñ mat la mi ne bi ko sëñ bi wootee daara ji daanaka dafa tas xataa al amru ila zahabil julli wa baqaa'il xul ñi ëpp dañoo dem ñi néew ñoo fa des ñu ne ñooñu ci la yoon wi tàmbale waaye xamoon na loolu waaye tadxiya yitteem ji koy moo tax yoon wi mu am ndigalul sóobu ji da ci sóobu yamale ñi fi nekk ñëpp toog ak ñëpp dem loolu it yitteem ji kawee feeñ na ci loolu wëram boobu mu doon wërit fu ne mu dem fa ngir di sàkku dem ci nit ñu baax ñi mu fi xam ci mboolem barab yi bu dee kuy dund mu yeesal fa wird bu dee ku faatu mu ñaan ca barabam barkeelu fa loolu yitteem ju kawe moo ko may ndax amoon na silsila bu wér ci at-tariixal xaadiriyya gi nga xam ne moom la ci la fekk ay waajuram ñu ne ci loolu waroon na ko doy sëkk amoon na ndigal amoon na xam-xam xamoon na yoon wi te tege woon na ci waaye xam ne lu baax doyut moo tax fu ne mu wër fa dem Bawal dem Saalum dem Kajoor dem Waalo dem Jolof dem ba Gànnaar te Seex Sidiya loolu lépp yitteem ju kawe rek moo ko yóbbee moo tax gis ngeen sëñ bi walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya kay laa yadia umri ataaba bi xusni zannin xaada lixtisaaba di ci junj wër boobu mu doon wër ci barab yu wuute yi yitteem ju kawe moo ko yóbbu woon ba at mi muy jaayante ak Yonent bi sallam mu boole woon mboolem wirdi yi ñu xamoon fii ci Sénégal ñetti wirdi yi ñu fi xamoon muy wirdu tariixal qaadiriya ak tarixa tijaaniya ak tarixa chaziliya di leen wirdi ñoom ñetti wirdi yépp mu yor leen di leen wirdi alawi nee na sëñ bi wax nañ ne booba sax wirdu wu ci nekk da ko wutaloon kurusu boppam day toog jël bi wirdi ci alxaadiri ba mu jeex mu teg jël bi wirdi ci wirdi tijaan yi jël bi wirdi ci wirdi chazili donte ñaar yi da koy istimaal tabaruk la koy def waaye loolu it yitteem ju kawe rek moo ko yóbbee ndax yii moom daanaka ci moom lañ ko njëkk déggee ci loolu la sax ba ni ko suñu borom baaxee nag ci fii ci Touba mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum 1311 jaayante ak moom jaayante gu rëy googu mu jaayante ak moom waaye loolu bi mu amee it taxul mu doyloo ko loolu Sëñ Basiir di wax ne gis na ko waaye da koo gis wara sitrin raqiqin shaffaaf lu mel ne ab rido dox seen diggante mi ngi koy gis waaye gis gi daal am na lu mel ne ab rido bu dox seen diggante nee na loolu suñu borom a ko baaxee sëñ bi ngir bëggoon mu gën a góorgóorlu bu comme ginnaaw gis na ko ak ab rido rek kon day xam ne bu laabulee fas wi rek ci kàttanu yàlla day gën a baax nee na ba ci suñ bi jógee dafa gën a jaajuwaat nag ngir bëgg nag rido bi dañ moom xam ngeen ci at moomu ci la daal di rek soppi anamu bindinam anamu waxinam ak taxawaayam ak mbir yu bari mu soppi ci ni mu ko jàppee woon yitteem ju kawee moo ko may mu def loo xam ne ci ñi mbokkal ci moom lañ njëkk a gis mu def ko ci mooy jéggi fi ñëpp jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yitte gënu koo kawe jéggi fi ñëpp am na silsilaak yëpp xam ne at mi ko jiitu sax sëñ Basiru ne Cheikh Abdou Khadir Jilaani feeñu ne sëñ bi fi ci Tuubaa waaye sëñ bi jéggi loolu lépp dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante ak moom direct mu ci atum ay sachin ubayi'ul yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa ne maa ngi jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te maa ngi ñaan suñu borom mu dimbale ma ci nga xam ne bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wane ne léegi nag sëriñ si ci des bu dee ay biddiw la ñu woon tey gis na jant bi muy zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samai wal xamar ne jant bi génn moo tax ba soxlaatuma di xool biddiw yi ak weer yi nga xam ne ñoo nekk ci asamaan si leer nañ gaa waaye bu jant bi ñëwee nag soxlaatu leen daal di wax nag ne dootu jug ci liggéey yonent bi sallam muy zaliltu aabidan xadiman lir rasul min aami ay shashin ila aami rahil ci loolu la sax moom sëriñ bi loolu mu def muy jéggi fi ñëpp jaayante ak yonent bi sallam sëriñ bi def na ci xam ngeen révolution bu am solo ñaar yoo xam ne loolu lu rëy rëy la bu njëkk bi mooy révolutionné na ci wàllu
génération maanaam xamle na ne jëf ju baax xam-xam bu bari yitte ju kawe aju wut ci bokk ci ñu njëkk ñi ak ci ñu mujj ñi muy li muy wax naan falaysa yujibu sawaadul jismi déedéet li ci des wala tuxassis fadla rabbin xala ala lisi taqaddumin faqat fa tajhala is rubbama udi fatan mu axara maa gaaba man xablahu wa asura bul jàpp ne ngëneeli suñu borom yii da koo jagleel rek ñu jiitu woon bul yaakaar ne ñoom ci réeñ amoon kenn mënut a ñëw seen ginnaaw ba am ko aha kay mënees naa am lu ko raw sax ndax suñu borom mi doon joxe amul démb ak tey ak ëllëg te mi ngi fi ba tey ci yitte yi rek ci la ñuy rawante waaye wanewaat na ci beneen révolution bu mu ci defit ci wàllu der wane ne wàllu race du lu ñuy gënante nit ki bokk ci der bu ñuul teewu koo mën a àgg fu kawe bokk ci der bu ñuul teewu koo am yitte teewu koo am maqaam mu mag ci suñu borom falaysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi nit ki kat nekk nit ku ñuul tekkiwut am xel mu gàtt wala ñàkk mën a am xam-xam falaysa yujibu sawaadul jismi adama fawzin bi azimi xismi nekk nit ku ñuul it teewut a mën a am ak cër bu mag ci suñu borom subhanahu wa taala xam ngeen loolu mi ngi benn bu ci nekk mi ngi ci benn ci ñaari masaalikul jinaan yooyu nga xam ne xam ngeen ko kon sëñ bi wane na bu baax fii ne bokk ci ñu mujj ñi teewut a yëkkati sa yitte ba àgg fa ñële àggoon bokk ci nit ñu ñuul ñi teewut a yëkkati sa yitte ba àgg fa ñëpp àggoon te loolu moom doy na ci misaal lii it sëñ bi waxu ko rek yamale ci waaye da koo jëmmal ci ñi mu àndaloon boo demee ci ñi mu seexal sëñ bi daraan créer ay niti diine di créer ay cheikh dem ci ay famille yoo xam ne ci aada xamuñ leen woon ci ak ceex mu def leen ay sëriñ ñu bokk ci sëriñ yi gën tey ci yoon wi ñu dul jeex am nañ ci yoon ñoo xam ne noonu leen da def yemul woon ci seexal gi waaye xidma gi ñu doon def ci këram day xool ñu bokk fii ñoo xam ne jàng ak jàng la képp lañ baaxoo def mu ràbbuloo leen léegi xool ñoo xam ne ràbb lañ baaxoo def mu binduloo leen alxuraan loolu révolution bu mag la boo xam ne sëriñ bi def na ko ci ñi mu àndaloon waaye yitteem ju kawe it may na ko ba dëkk yii mu doon sanc loolu lépp jubluwu ci woon lu dul rek fu mu mën a jaar ba mën a yar mbooloo mi xam ngeen Tuubaa ak Daaru Salaam lépp fii day wax ne ñëwuma fi ma fi ngir samay maam fi dëkkoon wala dara waaye dama fay ñëw rek ngir jaamu yàlla yitteem ju kawee may na ko ba fu mu mas a jaar saa yëfi tare da koy dellu suñu borom gis ngeen sàndarma boobu ko doon wax ci ne ko na biñ jubee Louga ne ko góor ñaanal lépp loo man ndax ñi ngi jub Tuubaa bi te yéene ñu am ci yow baaxut mu ne ko suñu borom du ko wute nga xam ne suñu ma day wax ne sëñ bi Ibrahima yul himma la Seydina Ibrahima da ci niru foofa gis ngeen bi mu ñëwee Ndar magi njàmbur di nee na waxoon nañ ñëwoon nañ ne ko kat dañoo bëgg nga bàyyi ñu wax ak tubaab bi danañ la fi ba sëñ bi ne leen rek xallu bayni wa bayna rabbi wa huwa arfa'u bi minkum wa alam bi ma huwa al aslahu lii ne leen bàyyi leen mag sama borom moo ma leen gën a yërëm te moo leen gën a xam li ma nekk bàyyi leen mag moom rek sant naa leen gërëm naa leen waaye yitteem ju kawee moo ko mayoon moo taxoon ba sëñ bi boo delloo ci ñaanam doo gis mukk mu ñaan lu daw yu mag a mag a mag lay ñaan bi mu gisee fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Daarul Xuddus li mu ko wax mooy bokk ci kuréel gi nga àndal laa bëgg mooy bokk ci ahlu badr loolu kenn mës koo dégg loolu moom kenn mës sa xam lu mu doon ne ko bokk ci ñii nga àndal ci laa bëgg si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lii ku ko mës a bëgg bi ñu ko waxee li koy maye dellu na ginnaaw mu ne ko ruu gi de bind ko waaye bu ñu ko mënee garanteel jomam may na ko yittam may na ko ñu ne ko Aysa mu ne Aysa muy ñaan suñu borom fu mu toll loolu wajal bihi rijaala ahla badrinil kiram wajal bihi rijaala ahla badrinil kiram maa ya fi daarayni fii kulli maram di ñaan suñu borom na ko boole ñoom fépp fu mu mën a nekk sox ci liggéey bi di góorgóorlu ba suñu borom xamal ko ne ko boole na ko ci waa ahlu badr mu ne suñu borom boole na ma ci limaale na ma ci seereel na ma ko sante na ma ko gërëme na ma ko addani allahu min ahli badri bi gayri makrin rafian li qadri shahida lillahu bi anni waaxidu min ahli badrin ma naxaani jaaxidu ashhadu rabbi jundahu bi anni minhum bi xarqi aadatin wa minani basharani llahu bi anni waaxidu min ahli badrin xaafa minni aljaaxidu ixtasani llahu bi kawni abada min ahli badrin fa falaaxi abada radiya lillahu bi kawni abada min ahli badrin loolu li sëñ bi wax naa ko yemal foofu rek balaa waxtaan wi yàq waaye xam naa ne daal yitteem di kowee moo ko may loolu ci loolu yemul foofu sax wax na ne mujj na ne waa ahlu badr dañu ñëw di ko seetsi inna allazina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla kafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan zaili wa ci man xaba bi fayadan ba jéggi foofu sax ne suñ borom may na ko far loo xam ne ahlu badr dañ ko ci ñee ne dañ ko ci ñee inna allazina shahidu fi lmaaraki mujahidina kulla naabin mushriki lii xaada rabbi maa bihi yaxbitu nii kullun wa kullun zairun li watani ne suñ borom defal na ko loo xam ne ñoom ñëpp dañoo mujj di ko ci ñee ba ñoom ñëpp dañoo ñëw di ko siyaare si te loolu yitteem ju kawe rek moo ko may yii nag bu ko sëñ bi wax waxu ko ngir réyléelu wala dara waaye sant suñu borom la jublu katabtu za tahaddusin bin niami is waajibun fi shukri is waajibun fi shar'i shukrul mun'imi
sant rek la ci jublu xultu wa xasdiya tahaddusun bi ma li xaadahu wala yurini ni xama baadara li jazaau baaxin li zaxar maxtaara lii wala sa xawli bi faxar di ñaan ay ñaan yu bari waxtu waa ñuy dab mën na ma romb lii lépp rek ndax xam naa lu loolu moom du sotti gis ngeen gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ci doon ñaan daan na ñaan suñu borom yasuu nii mawti wa ayni lam tara walam aral madinatal munawwara dina métti ci man ci lool dina métti ci man ma dund ba jógee fi te gisuma yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko ñaan ilaahi fasalli bi ghayri intihaa ala al mustafa zil muhayya sabih salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yashfiya qalbil jarih di ko ñaan naa ko gis yonent sallam teg ko bët waaye xam na ne ko wax it ne ko li may ñaan xam naa ne yombut waaye yomb na ci yow kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa attaji wa arghabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz waaye suñu borom baaxee ko mu mujj wax ne yonent sallam ñëw na sax seet ko ci këram yaqini ilal jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zar ahmadu yonent sallam ñëw na seet ko ba mujj nag bi mu demee gànnaar mu wax suñu borom ne ko li ma bëggoon nag defal nga ma ko tey sami'ta da'wati wali stajabta wali taqulu maliyan tajabta xat xuttali ya rabbi aama xat xuttali ma rumtu aama ay shashi kama uhibbu rabbi aama dak shashi daama rasulullahi nusba ayni bi jaahi anni mahawta shayni ne ko kat li ma bëggoon ci atum 1311 di la ko ñaan jox nga ma ko ren ji ci atum 1324 ji mooy sama bët teggi koo tut léegi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu ma toll maa ngi koy gis ci la tàmbalee di def yooyu mi def bu ñu ko laajee mu ne ma laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko laajee mu dugg génn suñu borom subhanahu wa taala nee na nangam loolu yitteem ju kawee rek moo ko may ne bi mu ñëwee mënoon naa doyloo rek fi mu tolloon waaye dafa xam ne foofu la jaar ci aj daan ko ñaan suñu borom ba ni mu xëyee ne suñu borom may na ko yoolub aj wan xaadali sawaabu xajjin wa jiwaar wa kulla xayrin duna xawfin wa bawaar allahu li xaadama yabdu wa mustatiran min daksashin ama xajjal qalbu wal qalamu kon ci tënk rek mën na maa yemale boobu foofu ndax waxtu yu jege na mooy sëñ bi moom ci wàllu ñaan noonu la ci mel gis ngeen sax bi muy ñaan lu mel ne yaaman ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi seni daay da ñaan suñu moom nangul ko ñaan gi bu demee ba yàgg lay mujj ataytanil jamia duna salabi wali taqudu su la waxta talabi ne ko léegi yamatoo ci di ma nangul waaye lu ci nekk bu fi ma la koy ñaanee fi ma koy joxe ba yàgg mu mujj ne ko wal tak fi xayra bu sherin jihaati yaa mughniyan bi hakaza an haati saana ilahi bil muna jihaati wa abadan agna yadi an haati tax na ba am gi day jiitu léegi ma laaj la bala ma laa laaj nga ne ma am loolu évolution la gu am ci diggante ak boromam boo toppi sëñ bi ci mbiri ñaan yi da ngay gis noonu la ci mel léeg-léeg suñu borom nga topp menn mbir gis xasida gu nekk Tuubaa mu di ko ñaan bu demee ci géej gu may ko mu sant ko ci bu ñëwee njaareem santal ko ci geneen anamu cant da ngay gis léeg-léeg mu ne ko jut lii nanga ma jox nangam bu ko joxee mu ne ko juttali jox nga ma ko bu koy santaat di ko séeral mi def ne jaadali jut lii juttali jaadali suqlii suqtali saaxali mallik nii mallaktani mallakani xudd lii xuttali xaadali léeg-léeg mu ne sax in xaadali min ilahi alfadlu walkaramu bilan sirafin wa inni dahra muhtaramu ahyaytu mawlida nabi min ashashi wan xaadali fawqul muna fii hamshashi xam da ko naan jox nga ma seeral nit ñi ne leen na ngeen yëg ne jox na ma may nga ma na ngeen yëg ne may na ma wommatal ma nangam ne ko wommatal nga ma ko ne nit ñi na ngeen yëg ne suñu borom wommatal na ma lii léeg-léeg mu ne loolu sax wommatu na ñëwal na boppam fat ci man loolu di wane yitteem ju kawee googu ni ko ci suñu borom teeroo bu baax a baax a baax kon ma jàll ci tomb bu mujj bi rek tëjee ko waxtaan wi te mooy nag jeexit ju yoo xam ne yitte ju kawee ji sëñ bi amoon lim ci jàngale ak lii mu ci jëf jan jeexit la am nag ci ñi mu àndaloon loolu bari na loolu ay jeexit yu mu def jeexit yi ji ci jiitu mooy ñi mu jamonoonteel liñ daj lépp taxul ñu wan ko ginnaaw benn yoon xam ngeen yoon bi muy doog a tàmbali daan nañ ko melal ci tàkk-tàkkul mbopp taxul murid yi bàyyi tàkk-tàkkul mbopp moom dana tàkk waaye du yàgg murid yi nga xam ne ñoo sóobu woon ci yoon wi daan nañu wax ne jigéen lu mu doy waar mën a jur nangam aku murid bëgguma tudd benn métier di ko xeeb waaye murid moom bokkal na ci ne jigéen moom lu mu suufe mën a jur ab murid boobu gisin lañ amoon ci ñoom waaye loolu lépp liñ ci doon def di leen mokkee ngir ñu bàyyi liñ nekkoon waaye loolu li Sëriñ Mat Lamin waxoon ci ginnaaw rek day mel ni courant bu leen di gën a maas la ñu gën a sóobu seen diggante ak sëriñ bi loolu lépp def nañ ko taxul ñu woon ko ginnaaw benn yoon duma nañ leen génne leen seen i dëkk nangu seen i alal defu leen dara gis ngeen Teeñ Tanoor ca moomaat la Teeñ Tanoor kalaame seexi bawal ngir bëgg a fay lislaam yi jarbaab doon moo jébbalu woon dem tuubi ndeyam di jooye mu naa ko tuubi ruubi ba ca kanam muy bojj ay gobar di feeñal dàmm di boole dóor ak yeew amul faf jàmm
danaa ba leen Cheikh Bamba baa ma ren di murid yi yépp ma nga naan ba mandi sëriñ Momar maa ne ko tontu boobaa tekki lam ci teg ba naan ko rek folli la tey tekki sa ndombal tànk moo gën a yomb li nga wax ñoo lànk kon ñoom saa bu masaana tàng it jël nañ sëñ bi teg seen kanam te loolu yitte ju kawe jiñ jëlee woon ci sëñ bi rek moo leen ko yóbbee te loolu rek lañ xam wa man takunil aliyaa himmatuhu himmatu nafsihi fa kullu lazi yalqaahu fiha muhabbabu moo tax sëñ bi bàyyi na fi lool ay misaal yu ñu mën a joxe ci yitte ju kawe ci anam yuute tey ku mel ne sëñ Mor Jaara ñuy wax ne kaamilu alxuraan la naa fi la guddi gu jot te kooku xasanatun min xasanaati Cheikh Xadim benn lumière la bu jógee ci leer gu mag boo nga xam ne mooy sëñ bi moo ci asaka la ci yeneen ci sëriñ bi radiyallahu anhu ku mel ne sëñ Mbàkke Buso nga xam ne sëñ Basiru nee na sëñ Mbàkke nee na ko nii ma tuutee bindoowu ma woon noonu taxoogum taxoog sëñ bi moo ko yóbbalu ak sóobu gu métti ca bañ nekkee Mbàkke juróom-ñeenti weer yoo xam ne sëñ bi da koy tëjuwaale muy ba mitaali Masaalikul Jinaan nee na waxtu bi di dellusi kubéeruk satala ak benn nga bu baraay la ñuy lekk nee na ci la jëlee yaramu tuuti yu mu am moom sëñ Mbàkke loolu te sëñ Mbàkke mi xasanatu min xasanaati Cheikh Xadim waaye ku mel ne tey sëñ Daam Abdourahmane Lo ni meloon di naafilaa ci ñaari rakka kaamil alxuraan guddi gu jot te moom it loolu ci yitte jooju ci sëriñ bi rek la ko jëlee ñu dul jeex ci mag ñi Cheikh Ibrahima Fall kenn mënut a wax ci yitte ju kawe ci yoonu mu te tuddoo Cheikh Fall keroog bi mu ñëw di jébbalu sëñ bi sëñ Basiir nee na ci tënk da ko ne sëriñ bi ma doon seet bu ma ñëwoon ba xam ne am na jikko yi ñu ne ma fii la bàmmeelam nekk sama pësteef may na ma am loolu ma bëgg ci moom nee na sëñ bi ne ko man de waxuma la loolu waaye yéen bi sallam waxuma la bàyyi jeexit yi mu fi bax muy alxuraan ak hadis waxuma la yooyu waaye bu fi bawutoon dara ci yooyu te ma xam ne asamaan si mas na ko tiim suuf si mas na cee teg tànkam loolu doy na ma sëkk ngir li ma bëgg ci moom ma am ko mu xam ne kon moom yitteem kawe woon na waaye kii mu gis nag mooy waay mu jébbal ko mbiram topp ci ginnaaw kon kooku it bu ñuy joxe misaal ci jeexit ju sëriñ bi def kooku mëne su ca ñàkk a tudd ak ñu dul jeex ci mag ñi moo tax lu ne taxawal nañ ko démb ak bërki dem ci yoon wi te ci yitte ju kawe rek lañ ko taxawee sëñ bi bi muy woote yoonu murit ci fanweeri at képp la toll fanweeri at képp ci la ko woote Masaalikul Jinaan gii li muy réy ci ñaar fanweeri at ak ñett ci la ko taalif bi muy sanc Daaru Salaam fanweeri at ak ñeent la am bi muy sanc Tuubaa fanweeri at ak juróom-benn la am bi muy dem ci géej gi ñeent fukki at ak ñett képp la am ñeent fukki at ak ñett du woon mag mu màggat wala dara yi mu def yépp ci jamono yooyu la ko def maam si Anta bi ñu koy jébbal ab dëkk mu jiite ko ci ñaar fukki at ak benn la am muy Daaru Salaam sëñ Mbàkke Buso bi ñu koy bàyyi fii fanweeri at ak benn la am maam Cerno bi ñu koy bàyyee yoon wi ak njaboot gi ñaar fukki atam manqué na benn ci lañ ko yebal mu dem Ndar dem ci borom Ndar lu ne xew ci loolu yitte ju kawee ji nga xam ne sëñ bi amoon na moo wàcc ci ñoom ba nga xam ne yitte ju kawe ji nekkatu ci ay at waaye ci yitte rek la aju gone mën naa nekk gone am yitte ju kawe safaan bi it mën naa am ñoom sëñ Fallou ak sëñ Mourou Moussa ak seen mbokk yi ñu àndaloon bi ñuy sanc seen dëkk yi ay ñaar fukki at ak juróom rek la ñu amoon loolu mooy wane ne yëf yi day mujj barkeel moo tax loolu nag moo wéy ginnaaw sëriñ bi ba lu fi yoonu murid taxawal ci ginnaaw bi ci yitte ju kawe jooju lañ ko taxawale jumaay Tuubaa ji raay bi ba bi ci mujj muy complexe bi sëñ Muntaxa taxaw nga xam ne moom ci biir corona bi lañ ko tabax far loolu ci yitte ju kawe rek lañ ko taxawal waaye doole ji yoon wi am tey fii mu toll nga xam ne lu ñu song mën koo daan ci yitte ju kawe jooju rek ci lañ ko jaare sëñ Muntaxa keroog bi muy ubbi complexe bi ñuy teg xeer wi wax na wax joo xam ne yitte mënu ko gën a kawe bu ñu fi jugee ba ñu ñuy wuutu jógee fi ñu ñuy wuutu jógee fi ñu ñuy wuutu jógewaat loolu ku koy wax am nga gisin mu sore sore ci mbir yi wax ne dafa bëgg fii dem mel ne Basra ak Kuufa loolu ku ne xam ne du lu ñuy def sax ci téeméeraat waaye loolu yitte ju kawe mooy tax nit kilifa di waxee noonu am nañu ay kilifa yu bari ci yoon yoo xam ne tey ay exemple lañ ci yitte ju kawe yoo xam ne lañ doon woon ña ngi koy dundal sëriñ Seex mu sëriñ Saalix kenn la ci ñooñu tey boo demee Xelkom gee ñaari daara yu sëriñ Saalix defoon sëriñ Seex dolli na benn ci diggante bi loolu mooy yitte ju kawe doyu ko mu jim koo sàmm waaye da koy jim ma puus mu jëm ci kanam sëñ Maamoor mu sëñ Murtada mi noonu la mel Azhar fi ko sëñ Murtada ba woon bu ko sàmmoon mu doy sëkk mu ubbi université ubbi lu man ñeent ba juróomi faculté yu bokkut keroog bi mu koy njëkk a taxawal di ko woote président réew mi fi nekkoon da ko doon retaan ne ko université du yii jàpp ne sëñ Maamoor xamul li muy wax daal waaye tey jii yaakaar naa nga xam ne lu ëpp junni nit génn nañu fi yu am licence xam na ne yitte ju kawe rek moo ko may lool ak ñu dul ñooñ ci kilifa yi ñoo xam ne seeni taxawaay yaatu na lool yitte jooju nag bu ñu koy xool fi ñu toll ci yoonu murit wax dëgg mbooloo mi moom seen yitte wàccut ndax ba tey lu ñu song daan ko bu ñu songee complexe bi dañ koy daan jumaa ji sëñ Muntaxa woote insha allahu taala balaa yàgg mu sotti bu mbooloo mi ànd moom yitte ji wàccut waaye bu dee ay benn nag wax dëgg yitte ji xaw naa des tuuti moom benn yi moom wax dëgg yitte ji xaw naa suufi murit boo laaj fi mu ne loo gën a bëgg mu ne la ngërëmul sëñ Tuubaa waaye nag boo xoolee jëf ja
day mel ne intérêt boppam lay gën a jiital ñim jaral dëgg-dëgg ñi yoon wi jaral dëgg-dëgg nag foo wet googu moom yitte ji kawe ji moom des na fi te lu mat a xoolaat la te it loolu ma wax ci kilifa yoo xam ne yàkkale nañu yëf yi am na ñoo xam ne du wax dëgg lañ doon woon ci seen waajur benn mètre sax yokku ca loolu nag du yitte ju kawe xëy na bëriwut waaye ñàkkut kon ci ngir ma tënk rek mën na maa wax ne daal ngir tënk yitte ju kawe daal mooy nit ki jël mbiram aj ko ci loo xam ne ëllëg la cay wut te yàlla rek ay tax ëllëg la cay wut te yàlla rek tax sëñ bi wax na ne li ngay wut bu dee àdduna tax loolu xëmm la tudd su dee àllaaxira ngir mucc ëllëg képp la tax a jóg loolu ihtimaam la bu dee nag dafa nekk lillaahi aw fillaahi nee na loolu mooy himma te moom ci loolu la doon woote moo tax mas naa wax fii ñi mu nekkoon Daaru Salaam ne ku fi àdduna képp indi mën ngaa dem ku fi àdduna ak àllaaxira indi mën ngaa dem ku fi àllaaxira képp indi mën ngaa dem ku fi yàlla képp indi nag mën ngaa toog mooy ñi nga xam ne himma moo leen tax a jóg waaye it danañ déggee ci waxtaan wi ne himma bu ñu koy wax du lu nit di jikkoo noonu rek waaye am na juróom benn mbir yoo xam ne mënut a ñàkk ngir nit ki am yitte faaw mu am jubluwaay bu sori faaw mu am li ñuy wax azima muy ak dogu faaw mu am xasma muy takk gu wér faaw lijtihaad mooy faaw mu jëf sabra muy muñ ak tadaxiya mooy mu nangoo ñàkk nangoo sacrifier lu bari ngir bëgg-bëggam bu sori boobu mu am yitte ju kawe jooju it mooy li nga xam ne sëriñ bi ci lañ ko diggaloon mu daan ci woote feeñ na ci waxtaan wi ne sëriñ bi lim ci jëf moom moo ëpp fuuf lim ci yaxal ak lim ci bind feeñee na ci waxtaan wi it ne sëriñ bi bokk na ci li ko wutaleeg yeneen borom xam-xam yi mooy moom day privilège day jiital jëf ci wax sëriñ bi li muy pratiquer moo ëpp li muy théoriser mbir moo gis mu ne lam ca yaxal rek boo demee lam ca jëf day gën a kawe fuuf bu doon ci xidma nii lay mel bu doon ci leneen lu mën a doon it noonu ngay fekk noonu la koy defee feeñe na ci waxtaan yi ne yitteem ju kawe jooju mu amoon it am na jeexit bu baax ci murid yi nga xam ne ñoom la nekkaloon te loolu wéy na ba jamono ju ñu nag waaye feeñ na it ne yitte jooju ba tey mi ngi wéy di am ci yoonu murid wi bu doon ab sondeel la ñu mën ne mi ngi wéy di tàkk ba léegi waaye it feeñ na ci ne yoonu murid àggut fii mu àgg lu dul ci yitte ju kawe rek la fa àgge ñoom sëñ Mamadou Moustapha bi muy jot ci yoon wi fi mu jaar ak lépp baraay bi ñëw ak yañ ko tegaloon ci indëgg sërëx ak sëñ Fallu bi mu ñëwee fi mu jaar ba jumaa ji sotti Sëñ Abdou Lahad bi mu fi jaaree ñu ñëw seen ginnaaw ñëpp jamono ju ne ay défi mi ngi taxaw ci kanam yoon wi waaye ñu koy relever di ko jéggi di jàll rek kenn ku nekk ci étape ba nga nekk loolu day wane ne ci yitte ju kawe rek ci lañ ko defee kon li ma ciy mujjee rek mooy loo xam ne nag képp ku bëgg yitte ju kawe mënu koo ñàkk taxawe képp ku bëgg yitte ju kawe bokk na ci yoon yi mën a jaar ngir am ko mooy muy jàng jaar-jaari gaañu baax na jeex na waxtu jàng sëñ Baye Ousmane nee na waxtu wi jeex na kon li ma ci ma daaneel ñaar kon fii rek kàddu gi mooy ne daal yitte ju kawe bokk na ci yi koy maye mooy nit ki jàng jaar-jaari gaañu baax ñi nga xam ne dañoo amoon yitte yu kawe ndax yéen sax loolu lañ ko waxoon ne ko fasbir kama sabara ulul azm mina rusul te saxaaba yi it sëñ bi daan na wax murid ne leen saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine kon di leen roy ci ñoom faaw it mu wut ay àndandoo yu baax moo tax sëñ bi ñu ne ko woon rabbi asxaabaka bil himma mooy li nga ne yar leen ci moo tax mu daa wax wa rifqatun wa hiya ixwaanun lahum himmamun faaw ñu am gaañu am yitte yu kawe ñu rey ci ñoom faaw ñu am tam bii bu baax mooy barab boo xam ne mën nañ faa dundee seen yitte ju kawe jooju loolu rek moo indi woon sëñ bi mu jëlee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol jóge fa ñëw Daaru Salaam jóge fi ñëw fii ci Touba jóge fi dem Mbàkke Bari kon daal ci tënk sëñ Baye Ousmane loolu mooy rek li xaj ci waxtu bi ci tomb bi li ci des ñu def ko ab yóbbal rek maa ngi daaneel kàddu gi fi ma ko tàmbale woon rek di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di sant waa daayiratu Muxaddamatul Xidma ci tomb bi ñu jël di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan liggéey bi ñu tëj ci ngërëmu sëriñ bi te lépp lu ñu fi wax lu jub ñoom lu jub rek lañ bëggoon ko wax lépp lu ñu fi wax lu jubut it suñu yéene moo doonoon wax lu jub wax lu baax wax lu dëppoo ngërëmu sëriñ bi ñoo ngi tuubal yàlla di jégalu di ñaanal yéen sallam tey jégalu sëriñ bi bu baax te wax fa tabarakallahu asalaam xaaliqiin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Mamor waxtaan wi am na solo lool booy xool day mel ne danga fekk ay ndaama yoo xam ne dañoo wër garab gu meññ lool te bëri ay tubarkalla luñ na ma xewloo te am ci yitte lool waaye def gi ñu def ay ndaama tax jote wuñ ko te mënuñoo yéeg ci kaw nga dikk yéeg ci kaw
warta la fa gën a meññ ñi tegal leen seen wet nga xam ne jëfandiku rek moo ci des. wax dëgg yàlla képp koo xam ne namm naa jariñu ci waxtaan wi wax ji jot na leer na ci anam goo xam ne wax dëgg yàlla moom ku ne mën na cee jariñu. ñu ñaan suñu borom defal ngërëmul sëriñ bi nga xam ne moom nga ciy sàkku te defal ko mbokk yépp. mu mel ne dañuy gis ne kon itte ju kawe bu fekkoon ne njariñ dafa nekk ci ab néeg te néeg bu ñu tëj, itte ju kawe mooy caabi bi nga xam ne mooy tijji néeg boobu ba nit ki mën a yegg ca njariñ la ba mën caa jariñ. bu ñu seeta itam dañuy gis ne bari na lu nit di yéem ci nit te fekk xëy na coobare yàlla ca la bokk, waaye la ëpp ca la ko sottal itte ju kawe lay doon. te loolu suñu sëriñ bi Cheikhuna Ahmadul Xadim ci ni mu ko junjee ci biir waxtaan wi yee nañ ci ba tàyyi. ñun ñëpp xam nañu ne xamee nañ ko ci ay waxam, xamee ko ci ñi bind ci moom ne cër bi ko suñu borom jox kawe na lool, néew na itam wala dégguñu ko ci keneen ku dul moom. waaye loolu moom ci jëmmam xamal nañu njëkk muy am li mu am xëyul rek am ko, waaye dafa jiital ak bëgg gëstu yoonu ba xam ko, dox jéego yu dëgër wëri ko ba yàlla teg ko ci loxoom. nabahtukum maan ala kaddin bada lii xabla an ara ridwan mu abada. waaye doy lawut loolu, xamal nañu neñu ñun ñi nga xam ne ñoo bëgg teraange àdduna wala joj àllaaxira, ñoo bëggub cër. sëñ bi xamal nañu ne ab cër moom faaw ci itte la ko nit di amee, waaye defut loo xam ne day jekki rek am ko, waaye faaw ci itte lay jaar ba jot ca. wa alam bi anna al majda la yunaalu illa bi xadril kaddi fi ma xaalu. dañuy gis ne nit yàlla yépp ci ni ko sëriñ bi waxee te nga junj ko léegi ci biir waxtaan wi, bu fekkee ne seenu bëgg moo doonoon seen borom, waaye fas ba ñu daan war ba mën a yéeg ba egg ci seen borom mooy itte ju kawe. kullun lahu himmatun yarxa biha abadan ila azizin muizin bil futuhaati. am na sax ñu gën a sori lool ci wax jooju. am na ku ñuy wax Cheikh Abdul Karim al Jilaani wala al Jaylaani, bokk ci nit tasawuf yu njëkk yaa njëkk, xëy na sax am na ñu ko jiitu, ndax bu ñu nee ñu njëkk ñi moom mooy ñu mel ne alxasanul basri bi nga xam ne sëñ bi mi ngi koy tudd ci xasida di tawassul ci moom. ñu mel ne Ibrahim ibnu Adham, Malik ibnu Dinar, Alfadl ibnu Ayad, Maaruf ibnu Fayrus ak ñu mel noonu ba ci al aqtaabul arbaa. waaye Abdul Karim al Jeylaani moomu dafa wax ne li gën a tedd li ëpp solo ci li yàlla jox doomu aadama mooy itte ju kawe. a'azu shay'in wada'ahu lahu fil insaan. itte ju kawe mooy li ëpp solo ci li yàlla jox doomu aadama. kon day mel ne bu fekkee bëgg nañu cër ak cër bu mën a doon faaw ñu kawel suñu yitte te royoo ko sëriñ bi nga xam ne ci yoon woowu la ñu teg, loolu la ñu digal, loolu la ñu sant. kon sëñ Mamour ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan suñu borom defal la tawfeex, di sant itam mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo doon déglu kàddu yi mbaa di ko seetaan ak fu ñu mën a nekk ci réew mi. di sant itam presse bi nga xam ne ñoom ñoo ko doon yaatal ba ñëpp mën cee jot. di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, di leen xamal ne suba incha allahu taala danañ ñëw ak yéen bu waxtu wi jotaatee incha allah ci ay fatawa yi nga xam ne tàmbaloon nañ ko ci biir koor gi, war ci ànd ak sëñ Mbàkke Abdourahman. ñuy ñaan suñu borom defal ñu tawfeex. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.